98.7 Dakar. Océan FM Dakar, 98.7. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وزد برائي ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina
ñoo ngi ñaanal baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbakke sunu borom yàggal ko fi lool te mandu koog wér. niki noonu di ko ñaanal bu baax Serigne Amdi Khady Fall sunu borom yàggal ko fi mu ànd koog wér. waaye di ko ñaanal sunu wasila Serigne Abdul Karim Mbakke borom Makarimal Akhlaq sunu borom yàggal ko fi mu ànd koog wér. di ko ñaanal mboolem njaboot suñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yo kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek yàlla na yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Xaadim Rasul. di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq ñëpp yàlla na yàlla yeesal yërmande ci ñoom. niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya yàlla na yàlla wéral leen. waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ni it ñoom la caabi féete gannaaw yàlla na yàlla génne leen fan nekk ci barke sëñ Touba. di siyaara bu baax Serigne Mbacke yu fay mi borom daara ji di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam noonu lañ ko siyaare bu baax si Abdoulahi Diop ndongo yi di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. waaye di siyaara itam sëñ Alaaji Fay Baay Faal bi di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam ci barke sëñ Touba. ñoo ngi siyaara bu baax mboolem waa Océan FM 98.7 gépp waaye nag di beral siyaar waa xidmatu Cheikhul Khadim gépp di siyaare it mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek ñoo ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. di am mbégte lool àndaat ak yéen ci émission bu mag bii di xidmatu Cheikhul Khadim. ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax bi mu lu fekkeloo alxames tey bii ñu feggoog sunu kilifa imam Serigne Moustapha Cissé ñoo ngi koy siyaara bu baax di siyaara Serigne Cheikh Sey Assirou di siyaara bu baax Serigne Cheikh Ibrahima Fall Samb Lamp Bouchra waaye di siyaara sama taalibe bii Serigne Modou Gueye Saliou Sow di siyaara bu baax sëñ Ibrahima Diop moom sëñ Mbàkke Madina mi nga xam ne moo nu teewal fii ci xarala gi waaye di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo ne ca kafe ga it ña ngay segg ñoom it ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax sëñ Cheikh. waaw maa ngi lay siyaare. jërëjëf sëñ Cheikh. maa am nga jàmm. waaw am naa jàmm bu baax te wax dëgg yàlla. waaye yàlla na sax waay. maa ngi santaat yàlla bu baax di jullee ci ab yenentoom Moustapha xayru xalqillah sallallahu alayhi wa sallam. alayhi salaatu wa salaam. julli ci ay mbokkam ak i saxaabaam. julli waale yi ci ab xaadimam. ndax comme daa waxoon ni yàlla boole na ko ci waa ahlu badrin kon buñ jullee ci moom dañ koy boole ci ñi julli ci moom ndax buñ xasee ba ñu wa alihi wa sahbihi rek day duggaale moom. waaw. su ko defee it ñoo ngi ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. ñaanal njabootug sëñ Tuubaa gépp di gën a ñaanal njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gépp sëñ Amdi Khady Fall nekk ca bopp ba sëñ Amdi soxna Khady moom Serif ñu ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. amiin barke sëñ Tuubaa. ñaanal njabootug maam Cheikh Issa Diène gépp te sëñ Cheikh Aline Diène nekk ca bopp ba ñaanal njaboot gi ñaanal suñu buntu ci kër gi sëñ Cheikh Tedd Diène moom sëñ Naar noo ngi ñaanal bu baax nag tamit di jaale bu baax communauté yoonu murid gépp rawatina communauté Daaru Xudóos sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mooy sëñ Ahmadou Mokhtar bi fi bàyyi ko barki démb yal na yàlla yokk ko njéggal ak yërmande te taas ñu ci barkeem ci ay leeram ci barkeeb wooy juróom mu tedd ba Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim waaw ndeysaan. doom ji baax ji mu fi bàyyi muy al Moustapha al Karim yàlla dëgër ko te kàttanal ko amiin ndeysaan. te may ko wér amiin. bi barkati Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimur Rasul amiin amiin. ñoo ngi ñaanal Baye Alhaaji Mbàkke yu fay ak njabootam gépp gudd fan gu ànd ko wér. amiin. directeur ndongo yi sëñ Abdoulahi Diop borom xaftaan yi ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. nan ko borom. ak borom ndax xaftaan yi ak dàll yi ñu ngi koy ziar di ko nuyu sëñ Modou moo ci yokk dàll yi. dàll yi nag xam nga dàll bi mu doon. léegi day por dàll yi muy sansi. ah tabarkalla. moom nu mu def ba xam ay por. baatu por. yi sax mu yëgal. muy day yéegal day maanaam ba day bondé. baax na.
sëñ Ablaye nag jantal la xam nga moom lu mu def rafet. waaw jantal la. dëgg di nuyu bu baax nag personnel bi yëpp équipe bi. waa rajo bi yëpp ñu ngi leen di nuyu rawatina équipe bi nga xam ni mooy xidmatu Seexul Xadim. jiital ci suñu wajur wi ñu bokkal jotaay bi imam Moustapha Cissé. bu ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. amiin sëñ Cheikh ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. di la ziar bu baax tabarkàlla sekk ñàkk sikk. jërëjëf di ziar bu baax sëñ Lamp Samb Busra. di ko jox wàccuwaayam. di ziar bu baax sëñ Modou Gueye Saliou Sow ñu sëñ Moussa Ngom naan sëñ Saliou Sow Sani. waaye di nuyu sëñ Maxtaar Ngom ñu ngi koy nuyu. di ko ñaanal ji alxaaji Maxtaar Ngom. waaw. sëñ Abdoulaye Diop xabbaan borom xabbaan. ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar. mosu moo xam ne nii la waanee man jàppoon naan nii la waanee ci borom xam ni nii la waanee ci soxnaam ak a waanee. moom laa bëggoon boo nuyoo ba pare. ma koy faaw ñu kaañoo ko tey. ma kaañoo ko rek ñu ngi ñuy jërëjëf sëñ Cheikh. wuy ma Saliou Mbacke Keita xam nga gone gu yareedu ko tur wee baax waaye daa yareedu ko. sëñ Saliou Mbacke waaw sëñ laat daal di teeru soxna si rek daal di koy akolaat Saliou Mbacke naa ma yéen imam yi ak borom xam-xam yi da ngeen di biisoo. man ko waaw suñu soxna kay faaw nu biisu ko moom. aram subhanallah sa soxna nga subhanallah nuyul subhanallah nuyul ngay subhanallah ni bisu bu dagan kay ay sa soxna sëñ laat yow sëñ Cheikh loolu lu ci ne subhanallah nuyul ngay subhanallah noonu bàyyi ko rek kii dagan na de nuyul yow sama cër gi ñëw nga même soxna sax du ma nangu mu laal sa cër gi lu gën a garaaw yow nga yaa ko def lan la sama génte lan sama génte kale sama génte sa ngeen de ñëw ma ca léegi lu ma def bi soxna si wàcce noo def yow nga daw kott ko ba subhanallah sa lax yeeg sa yére yi lépp takkuroo la subhanallah bu ma tax a wax de a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim alhamdulillahi lazi hadaana li haazaa wa maa kunnaa linahtadiya lawlaa an hadaana llaahu wa sallallaahu wa sallama ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa mawala wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir waxal bi arshida mbokk ñu ngi leen nuyu ngir jëmmi yàlla akub yonenteem alayhi salaatu wasalaam ngir jëmmi seexul xadim si Amadou Bamba di ñaanal Seex Mamadou Muntaxa suñu borom dolli ko ak wér te dolli ko ak yàgg ci barkib Sëñ Tuuba amiin ñu ngi nuyu baax ak di siyaare sama buntu ci yoonu Serigne Ibrahima Mbacke almasor bi Serigne Ibra Xujja xalifa Sëñ Modou Ndumbe Xabban yàlla na ko suñu borom yàggal te mu wér noonu lañ koy ñaanal Alaaji Mbàkke yu fay jëwrin Serigne Abdoulaye Diop jëwrin ndongol ndongo yi ñu ngi leen nuyu baax di nuyu waa xidmat Seexul Xadim gépp di nuyu ak di siyaare imam sunu wajur yi imam Moustapha Cissé ñu ngi koy nuyu baax te di ko siyaare waaye alhaaji Maxtaar Ngom man de Seex yaman donc moo fa demoon mu ñëw alaaji lay tudd yaman gan yaman gii Maxtaar kay naa ko wala kenn waxati Maxtaar nan lay wax alhaaji Maxtaar bu dee ko yaman yàlla na nga dem Màkka waaye yaman waxuma la Màkka waaye yaman gi képp ma faagoon imam mu dikkee nan wax alaaji waaye ñu ngi nuyu bu baax sëñ Seex Sekk bari Sekk maa ngi koy nuyu bu baax sama ndongolu ndaw li tey lay Seex waaw jaakatu caakiri bi nekk suñ koñ de amoon naa ko cant ak ngërëm sëñ bi wax dëgg yàlla ci guddi yàlla xam laa koy wër di ko wër ci guddi saa caaxaan nag daa sañ imam moom fu mu sañte la mu fay njëkk ak wër mooy kuy jaay caakiri ci wet gi ci guddi daal laay wër mbedd yi di wër fu may laaj jaakatu caakiri ñaaw ki nekkoon fii tuxurat moo ko xaa daa fay location di wër daal ba yabal ma ci place bi waaye waa jooju mën na de Seex kooku mën na de kooku ma même bu ma ko jógee ma commencé mbuur sax duma ko gàntal kooku mën na di koy nuyu baax di ko siyaar sëñ Seex sa assur maa ngi lay nuyu baax di la siyaar di siyaar sëñ Lamp Samb moom Baye Bousra Samb maa ngi koy nuyu jërëjëf waaye di ndokkeel sëñ Abdoulaye Diop xabaan ci bis beeg sañse bi maa ngi koy nuyu baax te di ko siyaare di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu macha allah jërëjëf imam ñoo ngi lay siyaare jërëjëf sëñ Seex bismillahi samil alim min asheytaan irajim bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala hudwana illa ala salimin wa salatu wa salaam ala man la nabiya ba'dahu muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din sëñ Seex ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaanal xalifatul am li taifatil muridi sëñ Muntaxa Basiir suñ borom yàggal ko fi te wér ñaanal ko mboolem xalifa sénéro yi nekk ci réew mi yëpp di leen ndokkeel ci teew gi ngeen teewaloon rajo bi fële ci xabaan di ndokkeel sëñ Abdoulaye Diop xabaan di ñaan tu tànk bi yàlla na ko yàlla def ko magum lislaam di ndokkeel sëriñ Cheikh Sy Assirou
ak sëñ Lamp Samb xam naa li sëñ Modou yi wax ñoom ñoo sëñ Modou moom Samb la waroon sant wala sëy rek parce que xam naa ni daal fi mu ubbee man moom xam naa ni bu ko sekkeen yi déggee moom sànq maa ngi lay laaj boolu maafe boo fi tegoon ñu jël ko bu ko sekkeen yi déggee dana day waar moo ko jël de xam naa bi mooy nuyu loxo bi xëy na maafe loxo kat boolu maafe da laa teg fii ñu jël ko yéen ñaar moom seen diggante kenn xaju ci moom dañ leen di bàyyi noonu rek bu ko defee di ñaanal Alaaji Mbàkke Fay suñ borom yàggal ko fi yokk man-manam ñaanal suñ directeur sëñ Abdoulaye Diop suñ borom defal ko tawfiix ak taysiir ak najaa amiin ñaanal ko mboolem équipe bu Xidmatul Xadim ak mboolem ñi ne ci kër gi suñ borom defal leen tawfiix ak taysiir ak najaa bu ko defee ñu doyloo seen nuyoo macha allah mbokk yi nuyoo bi ñu nuyoo rek doy na sëkk te matale ne wasalaamaaleykum wa rahmatullah aleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf imam sëñ Lamp Kaza noo def maa ngi sant yàlla bu baax. tey da balaa nga indi moom waaw jërëjëf. man lu ma andi yow moom kenn xamul man xaw ma bëla nga indi ak vert ak rouge ak man jaune ko kii ah sëñ Cheikh waxal mbaxana mi nu mu mel yëre beeg ah sëñ Modou moom mooy jamono quoi jamono jamono yi lan lii mooy sañse jamono maanaam jamono day sañse day nu mel ni comme ñoom gars yi ni mel nii sañse lii mooy sañse jamono nan lu may indi nuyoo sëñ Lamp sëñ Modou jàmbaar la ci sañse de. dëgg la wax dëgg yàlla ok auzu billahi bismillahi inna waliyallahu wa sayyidi abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli allahuma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin abdilhamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bijaahihi haqli waa'iyan za fahmin jadid wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali yaa rajaay ku ne ndeysaan barke borom Tuubaa góor waay sëñ Cheikh maa ngi lay nuyu di la siyaare maa ngi lay fay di ñaan yàlla ci barkeb sëñ Tuubaa yàlla na yàlla nangu sa ñaan ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha amiin barke sëñ yàlla na yàlla nangu ci sa ñaan ci sëñ Amdi Xadi amiin ñoom ñëpp yàlla nañ fi yàgg te wér ak mboolem kilifa diine yi maa ngi lay nuyu nag di la ndokkeel yow tamit ndeysaan di la masawu coono ci sunu xew mi waaw waaw sunu xew mi wax dëgg yàlla maa ngi ciy ndokkeel si Abdoul Ahad Diop xabbaan bu baax a baax a baax macha allah tey ji suba rek ndeysaan ñu jottali na ma ay kàddu yu sant yu bare billahi ndeysaan waaw xol bi sedd lool waaye ñu nit suñu xol moo gën a sedd keroog moom dañ ko mujj transféré Océan bu xabbaan rek Océan FM di xabbaan waaw keroog kay looloo xew waaw Océan FM bu xabbaan daal moom lañ def macha allah yàlla na ko yàlla barkeel maa ngi nuyu bu baax sëñ Modou Guèye moo sëriñ Saliou Sow macha allah ci waaw monsieur Moussa Ka ci xam-xam bi ah mi ngi noonu xam-xam bu rafet bi macha allah ak sañsa bi xam nga nag yaa ngi wax couleur yi waaye dafa boole bleu bi ak vert Sénégal waaw loolu la def nante la ak zone bi ci biir waaw waaw kay xam nga sëñ Fall daa ñu naan maay drapeau Sénégal waaw man maay drapeau Angleterre man moom maa ngi nuyu baax xam naa nag ñun dañoo baax jàllal waaye xanaa alxaaji imam Cissé comme ni nga wax ni yow boo demee yaman rek nee nga waaw alxaaji imam Cissé ndax yow nee nga boo demee yaman rek alxaaji ngay dégg kon nag ñi nga xam ni moom àgg nañ waaw te yàlla na fa ñëpp dellu nag insha allah imam ñu ngi lay nuyu di la ziyaare di la ñaanal jàmm ak sutura gu sax dàkk waaw yàlla guddal fan wi yokk sutura yokk jàmm sëñ Cheikh Sey Assirou maa ngi koy nuyu di ko siyaare waaw sama xarita sama soppe la waaye moom it gis ngeen ni maanaam gone gu luq njuur la waaw gone gu luq njuur la nam def xàbbaan ne xam nga gone gu sérieux mënut loolu daal ba amel nañu ak sérieux wut waaw sérieux woo waaw maa ngi koy nuyu sëñ Maxtaan Ngom sopp na bi ñu ngi koy nuyu mooy di ko ziyaare waaw keroog nag day mel ni yéen da ngeen ñoo xaw a kii de maag sëñ Modou mii xaw nañoo sonn de waaw sonn nañ lool bi ñuy ñëw xaw naa yéeme kay waaw man kay keroog keroog kay may ga bii ci jàkkaarloog Masalik bu fi nekkul toon mu ñaaw moom ëpp naa def seet barke sëñ Tuubaa man de keroog bu ma àndu woon a koor day bon koor guddi waa guddi na si woore nga am ay koor xam nga am na heure yu ñëw moom seex waaw da ngay fekk maxalu Saalum bi jeex waaw dëgg de ba tax la bu la imaam jàppee de xam naa bu la imaam jàppee balaa tàggoog yow rek baax na rek bu la imaam jàppee bu fi may ga bi newutoon mu ñaaw de
waaw moom daal waaye nag yàlla bëri na sutura yàlla du tëj palanteer loolu dëgg ndekete. ndeysaan waa kay jërëjëf. macha allah sëñ Lamp wuyu ba. waaw kii yedd leen ko muy ay kooru guddeeg ay moom man daal sëñ Modou mi jaaxal. boobu waaye kan timis jotagul. soxna Ndeye Ndiaye mi ngi leen di nuyu. ak wëllëre mooy soxna Joséphine. ñu ngi koy fay Joséphine tam mi ngi leen di nuyu. soxna Joséphine ñu sëñ Modou fay ko nee ko jot nga téere bi. soxna Ndeye Ndiaye. déedéet soxna Joséphine. addee ñëw na. ok tubarkalla tey nag wax dëgg yàlla. ñu war a waxtaanee lu am solo ku ne xam na ni dimanche bii mooy le 21 septembre. ci la sëriñ bi julli woon ci géej gi ci ndox mi. ñu koy màggal fii ci jàmmalaay. yàlla dogal nag ñu bëgg cee def waxtaan woo xam ne wu am solo la. moo tax tey moom sëñ Maxtaar njortu naa ne mi ngi ci yoon wi di ñëw. sëñ Mor Gueye it amoon na yéene ànd ak ñun jotaay bi waaye daa mujj am ngànt am dëj bu mu am ñoo ngi ko koy jaale di ñaan yàlla moo xare ka faatu àjjana ci barke sëñ Touba. bu ko defee sëñ Cheikh jenn yaram waaw da ngay daal di ubbi jotaay bi rek xam naa ni daal baal ma ibbil gaay rek waaw bu ko defee sëriñ bi mi ngi julli woon ci ndox mi waaye xam nga julli gi daa am lu ko jiitu mooy ñëw gi ndakaaru ba am fi yaari guddi xaw ma ñetti guddi ca la doon wax bayitam mu si wow muy isa sakartu zalikal mabita wa zalikal amina was sabota wasalikal amira wa sabata waaw ma nga noonu taarat ilal jihaadi bil armaayi nafsi walakin sabba anil maahi ndeysaan nga xam ni nee na bu xalaatee guddi yi nga xam ni moom la def fii ci ndakaaru rek du bëgg lu dul jël ngànnaay rek janloog tubaab bi kon sëñ bi la mu daj foofu ak la ko tubaab ba maanaam mettital foofu doonoon na loo xam ne wax dëgg yàlla tiisoon na lool foofu la jóge nag daal di jël gaal gi nag daal di départ nag utali Gabon kon bu ko defee sëñ Cheikh ñu daal di dugg ci waxtaan wi rek daal di ko yaatal incha allah waaye bu ñu demee ba 16h30 xam naa ku bëgg a dugg di nga mën a duggaale rek ci 88 628 08 18 nga bës 2 88 628 08 18 nga bës 2 bu ñu demee ba 16h30 rek xam naa ni moom gars yi yabagunu serveur bi waaye xëy na njort naa ni ci kanam tuuti moom danañ ko tàmbalee moom jaayante ndax ñoom ay murit lan te buñ dee waxtaanee sëriñ bi moom danañ góorgóorlu ba kenn ku nekk wane pas-pasam ak yéeneem rek incha allah bisimilah sëñ Cheikh. jërëjëf sëñ Cheikh ñu ngi lay nuyuwaat bu baax te di la ndokkeel di ndokkeel bu baax si Abdoulaye Diop Xabaan ci suñu tuutànk boobu ñu doon dem joxi tur di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla na ko def soxna su màgg amiin waay soxna su tedd amiin soxna suñu teral amiin barkati xaadim rasul amiin damaa fàtte sax xam nga man maay géwalu rajo bi ndeke waaw man yéen mayeegu leen ma ndeke kay amu ci dara leeru ko ci ndeke kay fu mu dugg ak leer bàyyil ba keneen xew la waat Cheikh jàllal bi weesoo gudd déet yow ndeke nga da ngay yéex a fàttaliku sa bopp Cheikh kon da ngaa bàyyi ba benn jàllal weesoo gudd comme ndeke am na ci te ngan maa may rek ginnaaw maa géwalu rajo bi imam man de lañ faloon géwalu rajo bi waaye kenn damaa joxagu dara de yow ci ngénte li waaw moom ko ci sikk sàkk lay toll ndeke ñoom nag war nañ la jox kon leen bu xëy na boo waxtaanee ak ñoom rek ginnaaw ay gone lan soxna Xadi Ñang seen yaram dana kafe gi ñëw na borom café gi ñëw na bismillah moom nag ñang la sant ne woon naa leen doomi buur la di satu buur lu mu def war naa mën a neex kon de tubaarkalla jërëjëf ay cokkoon sëñ Cheikh sëriñ bi nga xamee ni ñëw na ci dëkk bi ñuy wax Ndakaaru ci ñëwin wu tiis woowu mu fi ñëwoon ñëwin wu naqari ñëwin wu metti ñëwin woo xam ne saa yu ñu koy fàttaliku rek ñun ñëpp suñu xol dafi tooy ndeysaan ndax sëriñ bi alxaaji agsi na alxaaji sëñ Maxtaar bi mu àndeek nasaraan yi jërëjëf sëñ Maxtaar Ngom sëñ alxaaji Maxtaar Ngom waaw dallu tuuti rek na dallu noonu tuuti rek yëfi upp ko su ko defee mu daal di jàll si alxaaji Maxtaar Ngom sopp nabi alayhi salaatu wasalaam fii ne de màkk lay xeeñ moom lay saf de dëgg la de tubarkalla
xeeñ na fu jara xeeñ de. waaw ma la ko xaar ba mu ñëw ci yéen ngeen xam ni moom foofu rek a mat a dem. waaw foofu la nag. foofu rek mooy yëf yi. waaw na nga cay foofa parce que démb nee naa ko. amiin yéene ji mooy ñun ñii di xidmatul xadim borom xam-xam yi fi nekk. dem toog ci rawdatu Yonent bi dafa émission. sallallahu waxtaane ko ni ko tey yow la ñuy waxtaane. wallaay barke sëñ Tuubaa. waaye waxtaane gi ñu lay waxtaane. sëñ Tuubaa moo wax ni ñu lay waxtaane. ndeysaan moo la jox dal moo ñu jox dalit ci yow. waaw. waaw la ñuy waxtaane waaye ci moom la ñuy tibbee di wax ci yow. waaw di jeex tàkk. te su ko defee sëñ Seex. nga indi nag thème bu am solo bu ñu war bu jamono laaj. ndeysaan. muy loo xam ni. rëyul fi sëriñ bi waaye rëy na ci dongo yi. li tax rëyul ci sëriñ bi mooy sëriñ bi moom. julli moom gi mu def ci biir néegam gi mu def ci àll bi la yemale. sëriñ bi amul julli gu muy fàttaliku naan bu may julli ci barab sàngam. ndax jaamu yàlla la ko teg rek ndax jaamu yàlla moom gi mu def këramam gi mu def ci àll bi la yemale. waaw ndax yàlla rek lay wéetal nag moom. loolu dëgg la moom. boo gisee lu bari muy tudd xul huwallaahu ahad. di wax ni wéetal naa ci yàlla yàlla da ko jox secret ba moo tax. nga ni. secret bi lixlaas moo ne ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji. ndax li jaada bi tawxiidi rabbiyal ahad. mus jaada lii bi xul huwallaahu ahad. yàllaa ko may. li jaada bi tawxiidi. sëñ Matar nee na teel nga yéegal niveau bi de. xam nga ki sàkkoo wéetal yàlla. ak ki yàlla ni nii laa bëgg nga wéetale ma te may naa la jëmmi wéetal yàlla laa la may nu la neex nga ma ciy wéetalee. yàlla da ko may jëmmi wéetal yàlla. allahu akbar. bu doon ab yére la boo xam ne nit da koy sol kenn nit kese lañ koy solal. yàlla Sëñ Tuubaa ko doy mu sol ko jëmmi wéetal gi. moo tax façon bi nga koy wéetalee. ku yàlla sàkk mosoo wéetalee noonu. billaahi suñu borom. billaahi. Sëñ Tuubaa wéetali ko ak fameewam njabootam ak ki dongaam. yàlla lay waxtaane. moom kese. ci yàlla lay nekk. ndax Sëñ Tuubaa moom ci yàlla la jëm te ci yàlla lay delluwaat. te fa la bawoo it. waaw. waaw. bi ko nasaraan si jiitalee fii Mbàkke ba Jéen Jolof. waaw fii ca jeewal. dafa wax lu am solo. dafa ni. masiiri maxal axyaari. san. lillaahi bin nabi. wa maa lii li gayrillaahi awdu masiiru. sama dox bii. juguma ci kenn ku dul yàlla ñoom dañoo jàpp nañ ci ab kaso lañ ma jëmale nii. waaw. loolu moo nekk ci zaahir bi moo nekk ci seeni bët. laa ilaaha illallaah. mais jug bi yàllaa ko waral. dëgg la. yàlla tax. tànni fii ma àndal sax. yàlla rek lañu àndeek man. nga dëgg de. moo tax ci yàlla laa jëm. parce que Sëñ Tuubaa Mbakke. billaahi. moo tax ma waxoon ne bihi sirtu min rabbi. li rabbi mu waahidan. ay gore. la ilaaha illallaah. ay wéetal googul moo tax aller retour gi mu def ci suñu borom mujj koy wéetal nag. waaw. mu teel a nag résumé tukki bi ne wax xawli nasaara wal bakooru tamooru. bi may def loolu. waaw. nasaraan si ñu ngi may wër te boobu gis géej gi mi ngi fuur di duusu. yow yaa doon wax keroog bayit ba ci asiru bi ñu jóge xabaar. waaw da ko résumé da ko résumé rek maanaam. waaw waaw. nga ni sëñ bi wax na ko waaw. waaw. kii dana lu rey de. film bi film bi. waaw. acteur principal bi. waaw. Cheikh Ahmadou Bamba la. Xaadimu Rasuul. barke Xaadim Rasul. léegi nag bandi yi. gis nga commencement film bi xam nga dañuy wax naan maanaam commencement film bi sax acteur bi dañ koy xaw a faagaagal def nii. waaw. commencement film bi ba cooki fee. waaw. moom moo mëne moo dominé. cooki fee. ba cooki fee moo dominé. dëgg la de. baax na daal. mooy bihi sirtu min rabbi li rabbi muwahidan. waaw. wa xawli nasaara wal baxuuru tamur. booba géej gaa ngi duusi géej yi. baxóor yi. booba ci bi wax lii sëñ Moxtaar boobu bi ci territoire bi. waaye booba yàlla moo ko woon film bi ni muy demee. commencement ba fee. résumé la ko tukki bi wan ko ndam yi ci nekk ngañaay li fi mu war a jaar ak nasaraan yi. ma la ko wax mu ni wax xawli nasaara wal baxuuru tamur ca géejug Mayomba la. yoo. wax ji Sénégal la muy wax ji film bi géejug Mayomba la. fa lañ koy joué. waaw. maanaam yi ñu doon def yëpp préparation bi la. waaw kay. nga dëgg de. moom dafa départ rek. gañe guerre bi. waaw maa la ko wax de. waaw lu wax bi mu tollee jeewal billaahi faaraqtu nasaara jeewal wa gayrihim waaw. ak ku dul ñoom iblis moo tax mu wax loolu.
wa xayrim xat xan bilaa tanaawuli bi may gañ a guerre bi nag boobu yoruma benn ngànnaay xat xan bilaa tanaawuli ji mooy jëluma arme jëluma pistolet jëruma xeej jëruma jaasi jëruma wet jëruma dara sëñ Matar nee na mooy yoruma dara jottaliwuma benn ngànnaay ngir xeex ak ñoom waaye gañ naa guerre bi boobu laa tàqali ko ak ñoom mooy yàlla wan na ko ni affaire yi demee avant muy génn Sénégal xam nga lu tax loolu xasida inni uqaatibu nasara turra loolu la doon wax nasaraan si danaa li may wax di ci sama réew mi lii may wax fii ci réew mi waaw bu leen jàpp ni damaa jege réew mi rek de jege samay bokk jóge Touba nekk ne sama wet Mbàkke Baari Jolof nekk ne sama wet Maam Thierno nekk ne sama Sèvres nekk fi yooyu déedéet même bu ma demee ba ci seen territoire ci laa dàq kennal yàlla alors la def di wuy ma sëñ bi li yi mu bind ci ba muy wéet ca Gabon sax nee nañ moo gën a garaaw ji am déet parce que am na ci xeetu est-ce que xam nga ne Sëñ Tuubaa bari na xasida yum suuxal ci géej gi ak ci xasida yum gas la suul ko sëñ Modou Kara wax na ko xasida xeetu tawxiid yoo xam ni ñoo raw xeej nga ni xasida yooyu ñoo raw xeej ci diggante ak nasaraan bi cay moom am na fu mu yaxal wax ni bi ma nekkee ci ñoom bu ma bàyyil woon bind waaw ñoom ñëppay faatu jeeba jeex tàkk c'est law an na nii waaw atrokil kitaaba waaw mujahidan biha sawil hitaaba mi ngi noonu lamaata bil wabayi kullu kaafir in lam yatubu li ilahi xaafir waaw kay jërëjëf sëñ Modou lakin xafawtu xan jamihi naasi li wacci baaxin muhlikin xan naasi loolay wax ji nag lakki na faw waaw ma la ko wax de lay ma la ko wax arki sëñ Tuubaa lay looloo tax nag bi mu egsee Ndakaaru gii mooy saa xalimaay sama kënuk ma daafi moo foo kun ci lay defee manaafi wallaay ndeysaan mbind waay sëtub xolub Sëriñ Moussa Ka man noonu laa ko tuddee aman nga yëf sëtub xolub Sëriñ Moussa Ka xam nga sëñ Matar dafay am ñoo xam ne ay doomi xol la ñu doon ci sëriñ bi barke sëñ Modou Gueye mën naa waat ne sëtub xolub Sëriñ Moussa Ka la alhamdulilahi rabbil alamin moom yëmul ci mokkal gi waaye dafa bëgg sëñ Moussa Ka maanaam cofeel gi am ci moom ñun xam nañ ko sax ngir jëmmi sëñ Tuubaa am addee sëñ Tuubaa kon maa ko joxaat a jëmmi sëñ Tuubaa sëñ bàyyi imam Moustapha Sy waa léegi xaaral ma jox sama bos bàyyi imam Moustapha Sy moom nag teel naa daanu de te xamul ni tey ci tukki bi xamul ni ci tukki bi damaa war waxtaane sëñ Mourou Bëggee ci julli géej gi sànq sëñ Cheikh na ne ko julli géej gi Cheikh Issa loolu damay tey duma am passe kon yaa ngi dégg sëñ Lamp Cheikh waaw sëriñ bi mu egsee Ndakaaru waaw may ñu ko mu noppalu déedéet ndeysaan sëñ Tuubaa bi muy génne ci bi ñu koy dugal ci kaso bi ak bi ñu ko ciy génne ak bi ñu koy dugal ci boto bi noppal amu fi diggante bi nopp maanaam ak dallu akuk féexlu amu ci ak dallu gu tax ñuy wax dallu akuk féexlu amu ci ndax bi muy génn ci kaso bi mi ngi bànd tànk bi yàlla sa borom tabaraka wa taala mu leer ko ni moom mi ngi dem boo xam ne moom xam ne ni day dem rek waaye nag xamul fu mu jëm moom bi mu génn waaw moom xam na ni day dem waaye xamul ban dëkk la jëm ndax wax na ni ci boto bi ci la benn saalum xamalee ko ne maa bëggoon nga ñaanal ma te dénk ma ndax damaa dégg dañ lay yóbbu Gabon sëñ Mouhamadou Lamine Dagana daal ni ci tur kooku nee na sëñ Tuubaa ne ci laa déggee turu Gabon nga xam ne génn na daal ba tollu foofu xamul sax fu mu jëm oh ndeysaan yenente bi muy dem Badar waaw xam na ni Badar la jëm xam na ko waaw Uhud xam na ne Uhud la jëm xam na ko Xunayn ni noonu xam na ko mboolem xare yi mu def yi mu takk yëpp xam nañ ne barab sàngam lañ koy defee waaw sëñ Tuubaa xare bi xamul fu mu koy defee jee ndeysaan ci zahir maanaam xamul moom ci ban dëkk la maanaam ban dëkk moom mooy doon destination ban dëkk la maanaam moom jóg na rek waaye xam na ni moom dañ koy génn Sénégal waaw moom xam na ni day génn waaye nag après bu génnee ban dëkk la war a nekk waaw xamu ko ak lan la fa war a fekk waaw bu doon dëkk boo xam ne yow da ngay tukki waaye dina ne la kat sa bàjjan mi bokk ak sa baay mi ngi ci wet gi fii dëkk sàngam la dëkk fii dëgg la sa tante sàngam mi ngi ci dëkk sàngam fii sa magu waajur sàngam mi ngi ci dëkk sàngam bi Sëñ Tuubaa loolu lépp amu ko fa fa mu jëm amu fa kenn koo xam ne danaan maa bokk ak baayam wala maa bokk ak waajuru mu jigéen mooy dem boobu moo tax foofu mu toll ci Ndakaaru ci bi mu génnee ci xat-xat yooyu xam nga sëñ Moussa Ka dafa waxoon lu am solo ne noonu yaa ko génne néegi Mbàkke Baari sàndar ma saako naan ndar ngay jaari mu jaari ndar di bëgg a mel ni daaru ñu daal di koy jëllax mu wëy Ndakaaru boo xale mais ñaari guddi Ndakaaru nga dégg la mbërëm wax nga daal di waaru
mbër moom mooy Seex Bamba nga dégg la Bamba wax nga daal di waaw isa zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa sabota taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba anil maahi mooy maa ngi dem waaye xaw ma fu ma jëm waaye li may wax nii cofeel gi nga xam ni sëñ Tuubaa tubaab yi saay-saay gi ñu saay-saay bu leen neexoon rek leen mbiram Dakar Sénégal waaye dëgg la waaye ngir bëgg koo tumuraankeloo xamal ko ni ko wàll yu bëri ñu mel ni yow jaaroon nañ fi ñun ñoo leen sànke waaye yow fa ñu jaar ak moom dañ fa jaar ak yow fa ñu jaar ak ñoom ala kulli xaalin dañ fa jaar ak yow dëgg la waaw nañu teral sëñ Moxtaar ñëw na ndey su ko defee sëñ Alxaaji Moxtaar waaw sëñ Moxtaar ñëw na sopp na waaw c'est ah waay sëñ Cheikh Sey sëñ Cheikh fi nga ne baax na de cey sëñ Tuubaa laa ilaaha illallaah sëñ Cheikh Aja waaw bismillah maanaam mosu ñu gis ci histoire islam ku sonnee ni sëñ Tuubaa mosu am dëgg la dundam gépp jox na ko yàlla da ngay xool jëmmam ji rek ak ni mu mel ndeysaan mu jël dundam gépp sànni ko boromam ay gore ak dundam toll na ci 75 ans waaw dëgg la de mosa dund bànneex toog nii di faw ak say sa njaboot gi nga yilif faw ak di kaf ak say seex di waxtaan di bége ak ñoom loolu mosu koo dal nekk ci loxo yoo xam ne ay caay-caay rek loxo yi caay-caay rek ci la nekkoon foofu ñu ko waajaloon dugal ko fi muy néeg bii nga xam ne moom da koy fàttali di ko fàttaliku ci fàttalikin woo xam ni moom ay coono la koy fàttaliku day jàpp ni lii guerre la woon la guerre la laajoon mu dajale mbooloom moom ngir mën a janoog tubaab yi ndax daj gi mu fa daj ay tiis dem na ba yegg ci ni dem naa boo koy def yeneen tamit ma déedéet yemoo gaay yow yu digaluñ la nga jël ay ngànnaay xeex bàyyi lépp mu sedd digaluñ la taarat ila jihaadi bil armah dama doon jaral ma dajale ay soldaar waaw ni leen ñëw ñu takk jihaad comme ni ko ñi mu fi jiitoon defe woon ñu dal ci kaw tubaab bi waaye nafsi wala ki zabba anil maahi mu ni ma jëru ko yow da ngay jihaad waaye kenn digalu la façon jihaad bii ñawalal sa xalima ba mu ñaw ngay bàkk yàlla te di ma tagg man yool makka lu nar a dox sa digganteeg noonu yi man ma dox fa lu nar a ñëw ci ay man maay défense bi man maay yerant bi maay doon défense bi man ak sama ñoñ ahlu badri ñi ma la booleel moo tax wa asxaabuhu fil bahri xiina adoor ju moo ko léegi waaw nga xam dañu bërët rek ñu garanti ko ndeysaan ndax doyoon na sëkk nga taxawee Ndar ba Ndakaaru ay gore da metti na moom taxaw Sëñ Tuubaa ni mu mel ci zahir foo ko fekk kaamil bi da koy yore moom kaamil bi du ko def ci saak da koy téye ci loxoom fonk gi mu fonk alxuraan moo tax Sëñ Tuubaa du tàqali loxo yi du tàqali ko alxuraan day téye ci loxoom yenn saa yi bu taxawee da koy teg ci dënnam nii la koy def mel ni ko fab doomam ngir fonk gi mu fonk téere bi yàlla bi tubaab yi saay-saay gi ñu saay-saay moo tax lii ko arrivé nii ak bëgg gi mu bëgg alxuraan kii bu toogee faa wut ibbi téere bii di jàng duñ ko may foom doon ndax comme dañoo jug ngir sànki ko lañ ko teel a tumuraankeloo na taxaw yàlla booba ndar lañ ko meree booba seen xol yi jeex na ndeysaan seen xol yi jeex na takk ndax xamuñu fu ñuy jaar ak moom parce que dominé na leen dominé goo xam ne ci tawxiid la leen dominé muy wéetal yàlla kese la dominé tubaab bi Sëñ Tuubaa ngànnaay loolu la jihaatee ak tubaab bi ba gañe leen mooy wéetal yàlla nga dëgg de moo tax dañuy woon ujaddidu tawxiid wal furuu maxa tasawufi xawal buruu ndeysaan c'est doguma sayfi lazi waaw yufritu la tula man sallasu tawxiiduhu waaw mooy sayfu bi waaw tawxiiduhu huwa sayfu mooy jaaseen sayfi lazi yafri tula man tawxiiduhu sayfuhu waaw rek sayfi lazi yafri tula man sallasu sallasoo tawxiiduhu fa huwa al ilaahul waahid tëlëw dama ji way léegi nag looloo taxoon yeneen tamit ni ko zabba anil maax yi maanaam yow moom diggaluñ la nga yëkkati ay kënoo ki jaasi ki ngànnaay xam nga lan mooy sa ngànnaay ak sa jaasi lii mooy wéetal yàlla yow ci ngay gañe nasaraan bi
ndeysaan. Ndakaaru bi mu fi tollee du seex yi murid rek keroog ñu ñëw de bari na ñu bokkul diine ji ñoo xam ne fekk na leen fi keroog ñeewantu nañ ko ñeewantu goo xam ni ndax xam gi xam gi ñu xam saay tubaab yi ñuy xoolal kii ñu tooñ nar koo génne nar koo sàng tàkkali kook njabootam tàkkali kook léppam mu da du ñëwaat ñu xañ ko lan ndax lan day jàngale kese day wéetal yàlla kese day way yenante bi kese moo tax ñu génne ko xosóor yi xalat wal ahlu anni tafarraqa lan li matqil la si anhul ma diw xasiiru tàqale nañ maag sama njaboot samay kër wéet na te moo tax loolu nee nañ damay tagg yonent bi rek moo tax ñu def ma loolu alqaytumuni fil bahri naatiqiina bi annani abdul ilaahi wa innani la mujaahidu moo tax bi mu egsee Ndakaaru boobu mi ngi ànd ak koor goo xam ni comme taxawee na Ndar ba Ndakaaru ba noppi woor dafa am bis suñu seex ma jóge fii suñu émission koor yi ñuy def mu jóge fii yàkkamtiwu ma ne comme tey yàkkamtiwu ma wër defu ju moo dara naa jël tataa bi waaw ma dugg tataa bi taxaw avant tataa bi di génn fii nii kastoor bi solida bi rek waaw ma commencé di miir ëpp naa def de benn soxna su baax su toogal foofu ni ma lan la ma ne ko man daa mel damay xaw a miir mun ma ñëwal toog nii fi ma toog samay rongoñ yi toqul li toq sama rongoñ mooy Sëñ Tuubaa daa taxawee Ndar ba Ndakaaru kenn niwu ko ñëwal toog waaye si njeex loolu doy na war waaw kenn niwu ko ñëwal toog kenn niwu ko toogal kenn niwu ko am ndox a ngi nii naanal kenn niwu ko maanaam dalal ndax dafa woor waaye dalal di ko dalal sax di ko soulager sax amul suuf war naa toogal kaay lu ñu xam lu metti rek teg nañ ko loolu daal wér na moom léegi mu egg si Ndakaaru ni comme damaa woor timis mi ngi dugg si léegi naa wàcc ngir am fu ma dal mën a dox sama koor gi ngir sunna la ndaw ñëw ni ko waajalal nañ la benn néeg boo mën a dalloo ndeysaan ñu nangu daal di nangu kaale gi loolu metti na yenent bi ni loolu doy na war de yenent bi ni cëpp ñu ko fi nga jëm oqali fi xew yëpp waaw ñu ko waaye duggal mu dugg ci biir foofu mu dugg sëñ bi moom xam na ni fi muy dugg moom ak musiba rek a fa nekk waaw ci yàlla musiba kese fa nekk waaye sañul ñàkk ba ñu dugg ndax daa bokk ci contrat bi waaw te moo ko diggee contrat nag lu métti la métti la du nga tubaab bi suñ tubaab ni yor tàngam ba teg ko sëñ Seex Mbakke waaye loolu yàlla bu mu doon maami kenn sëñ tubaab la mën a doon te loolu sax wuy ma si njeex maami kenn attanu ko di jarul ñaan yàlla bu mu doon maami kenn sëñ bi ñu doon def ñun la ko doon teggil barki sëñ tubaab maami kenn da ko attanul sëñ bi rek ko attan kenn attanu ko moo tax moom dong ko def di xam nga ilan nabi wajjahtu fi ndakaaru zikran bihi xadd kub kibal makaaru ay mooy lil muntaxa wajjahtu fi ndakaaru zikran bihi xadd kub kibal makaaru moom la ak nafaali xeyrillaahu fi ndakaaru kulla azan di jarroxul makaaru coy góore waay ndax Ndakaaru nopp la fi du yomb déedéet ci góor moom bu bëggee noppal ndakaaru gii ci may ma rek lay dëkk nga ni waaw naa la ko wax ni du fi nopp may maag lebal ma rek ci lay dëkk ñaar yooyu man dafay amee xéewal waaye du su ko amee ci nof lay def fii ci ay coono rek nga mën a amee xéewal mais ak noflaay kenn mënu ci amee xéewal déedéet ndeysaan ndax fii góor yàlla dafay daj loo xam ni daa dëgg la de faaw góorante yi sonn waay ji ndax góor yàlla fi daj dëgg na kon faaw góorante yi sonn noonu tooñ de tubaab ji ñooñu tooñ mu ni cas tànk bi teg sëñ Seex Mbakke barki démb dañoo jàdd ci àll bi waaw di wut ay palpal waaw nga ne xaaxaam yaa ngi lay jam waaw maa la ko andi xaaxaam moom ma jëm ma naan la nga jàmbar ko daani ma ko dig yàlla affaire yi di wut naa ko waaye xaaxaam yi jam nañ ma waaw maa la ko wax de nga yëg nga commencé seppi say xaaxaam commencé di dindi di teg kenn dindi ko talatoo dara ndax boobu wax boo ko ci waxtaan ba tax yaa ngi seppi xaaxaam barke sëñ Tuubaa Mbakke sëriñ bi daa teg tànkam ràbb bu jam ko ay tawxiit ji gën a dolli ko mu dolli beneen tawxiit ji gën a dolli ko maanaam moom li mu gën a yëg metti tawxiitam di gën a yokk loolu la ko yàlla defal foofu mu tolloon ku dul woon moom na nga weddi fi mu tolloon moom ab déet man ku mii dul woon moom nga weddi man mii xaaxam jam rek may saalit sëñ bi tey wax xam sa yére bi rek la ne waaw waa ki nga xam ne moom yàpp ak deret la fii ci tànk allahu akbar rabbu jam ba siggi fii laylatil jumaxa lañ ko tàbbal c'est ci néeg bu lëndëm noon ya naan ko làmbal
mu làmb doj ay gobar ak i rabbu ñu tëj ko foofu dem mu des faak rabbu mu daal di jublu xibla daal di kabbar nee na keroog muntu sujjóot ngir tartar mu jàng fa baqara ak imraan yi jibriilu tijji néeg ba lil quraan yi nee na am na fa yaari guddi lekkul naanul lu dul ci leeri yàlla kooku neenul nee na gis na fa suñu maam jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara nee na gis na fa rasulullahi mu déy ko loolu di su ko xam billaahi njool màkk naa ko yow xalamal saxaaba bu tudd xam sa lee xitaaba ku weddi lii laajal sëñ Mor Penda moo fekke woon waxtaan moom ak bànda ñaari guddi yooyu mooy suñu bànneexub tay bii di waxtaane ci jëmmam ji walaay barki sëñ Tuubaa ndeysaan jërëjëf léegi dama doon anticiper rek ci li ñu war a dugg muy waral maanaam lan moo tax mu génn ci xat-xat yi rek ni coow nag war a dugg ci lii mu dugg tey ndeysaan waaye sëñ Cheikh Mbakke góor bañ koy wax góor waaw góor bañ koy wax sëñ Tuubaa taxoon waaw loolu si waaw loolu de wax nga dëgg loolu boo ko waatee moom wàcc yàlla nañu yàlla fayal sëñ Tuubaa amiin barke sëñ Tuubaa xaaral ma ñu kii bala ngaa daanu fii ne daanu nga bu yàgg sëñ Maxtaar nuyool boo noppee ñu jox imam man dafa fi ne man xanaa xaw ma damaa xam sax nu may nuyoo nuyool rek man daal xaw ma dara daal nu ma mën a nuyoo man fi ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah. maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di siyaare maa ngi sant yàlla subhanahu wa taala sant bu wér te wóor di ko wéetal bu baax a baax xam ne di saxal nguuram gi rek moom rek jalla jalaaluhu wa azal kamal di ko sant kem ne jàmm yelloo mu sant ko boromam donte xamuñu ko waaw noo ngi koy jox li mu moom lépp ci noonu waaw day jàcc fi kanamam def ko buur moom dong waaw noo ngi julli ci ndawam na mu yónni woon te mu di jaamam mu defal ko teranga juro yi yoo xam ne ba tey su bisub tey bii képp ko roy rek tàbbi nga ci jooju teranga lii ñuy waxtaane di lu tiisa waxtaane ndax na ko fa jaaroon ni mu tiisa ci moom waaye lépp doon xéwal ci noonu waaw lépp rek xéwal la ci noonu ndax lu nu am tey rek looloo nu ko jural waaw ba mu koy daj metti na lool waaye tey noflaay bi yëpp danañ ko dul ba muy tàbbi àjjana noflaay lay doon waaw yal nañu ko yàlla fayal ñu ngi yeesal suñu bëgg ak suñu gëm ak sunu jàpp ak sunu wóolu ci moom waaw di ko bàyyi ak sunu lépp nag waaw boo ëllëgee nu mu def ci noonu baax na waaw nu ngi ko bàyyi ak sunu lépp waaw di leen siyaare man dama leen namoon waaye nag ma daaneel man dama leen bëggoon nuyu sax mënatuma ko man da nga maa daaneel xam nga sëriñ bi boo ko nettalee réellement day mujj nit ñi du nu am man xamante nu ñuy def waaw nu xamante nu ñuy def daal walaay ndeysaan waaw macha allah sëñ yàlla nga gudd fan tamit waaye jërëjëf waaye waxtaan wu am solo nga waxtaan wu rëy lay bak ndax da nga ko teg ci yoon rek ak ni mu demee macha allah bu la ko waxtaanee ni mu demee rek dootu ko attan dëgg la waaw di macha allah jëriñ du mag jërëjëf waaw sëñ imaam waaw ndeysaan di ko jox wàccuwaayam di nuyu sëñ Ibrahima Fall Bousra Samb di ziare sëñ Modou Diop sëñ Mouhamadou Guèye awal waaye sëñ Saliou Sani waaw di nuyu nag auditeurs yi auditeurs Cheikh Mbacke dama bañ waxtaan wi aal wi yàgg aal wi wàcc wallaay waaw yëgale rek ñu dem jeex na ay ca ci imaam lañ doon ñëw bu ko defee imaam dégg nga fi sëñ Cheikh tàmbalee muy lu daw yaram loo xam ne wax dëgg yàlla sëñ Cheikh moom daanu na bu yàgg moom ma ngay tuuri xéewal waaye sant la doon loo xam ni lu daw a daw yaram la ndax sëriñ bi ni ko sëñ Cheikh waxee rek koo xam ni bi ngay génn xamoo fa nga jëm loolu rek lu ko gën a métti amut ndax génn xam nga jamono ji kuy génn sax mën ngaa dem ba barab sàngam sax woote téléphone ni maa ngi barab sàngam wala maa ngi nangam boobu téléphone amut dara amut lenn luy yëgal njabootu sëriñ bi ni leen sëriñ bi jëm na barab sàngam amut moom sëriñ bi ci boppam nee na ci biir gaal gi bi mu demee ba barab am na barab buñ ko wax ni ci lay doog a xam ni sax Gabon la jëm mu doon lu doy waar waaw léegi nag léegi la ko suñu Cheikh wax sëñ Cheikh ñëw na ba mi ngi ci bi sëriñ bi ñëwee fii Ndakaaru mooy bis yi nga xam ne moom la fi def insha allah ay ca bismillah Cheikh Sey nag da nga nar a yàq émission bi nag moom sëñ Cheikh moom xam naa ni daa nar a yàq émission bi nag dañ naan ndegam ñi ca teen ba waaw daanu gën ñi ca wol woo boobu nu ko olof di waxee waaw soo ko ña ca pënd ma waaye lépp sant yàlla la rek waaw sant yàlla la de ñun war nañu sant yàlla bu baax
bi ñu yàlla booleeg Seexul Xaddim. loolu dëgg la moom. radiyallahu taala anhu santaat yàlla bu baax bi ñu mayee ñu gëm ko te wóolu ko te bëgg ko. santaat yàlla bu baax bi ñu yàlla xiiree ñuy xañtu lenn ci Seexul Xaddim ndax bari na ñu ko fekke weddi ko. bari na ñu dund ak moom weddi ko bari na ñu ñëw ginnaawam weddi ko waaye bari na ñu dund ak moom gëm ko bari na ñu ñëw ginnaawam mu gënal leen seen lépp. dëgg la waay. ni ngeen ko waxee rek ni ko sëñ Seex waxee sëriñ bi yal nañ ko yàlla fayal. sëñ Tuubaa li mu nett li ci mbindam ci li ñu jot a gis fu muy mettit lu dara fu dul ñetti guddi yi bariwut. dëgg la. te dundam gépp coono la. mettit waaye sunu borom fay na ko nag. dëgg la de. li tax ñuy waxtaane lii muy julli géej. julli yàlla moo ñu ko sant. dëgg la. ne salaata kaana alal mu'minina kitaaban mawquuta kon julli moom farata la. sëriñ bi it fonkoon ko lool nag. ndeysaan. ba yemaliw ko dara. waaye sëñ Seex. Mbakke li metti mooy. génne nit ci am ay mbokkam. génne ko ci njabootam. génne ko ci réewam. te néewoo ko destination sàngam lañ la jëmee. waaw loolu de lu ko gën a métti amul moom. xam nga waaye yàlla su naree yëkkati mbir. li olof yi wax naan jël bu naree metti. waaw lu borom yëg xeb. nga ni. jël. waaw bu naree metti. waaw lu borom yëg xeb. loolu dëgg la moom. tubaab yi dañoo naroon a daanu jël bu rëy bii nga xam ni tey moo leen dal. moo tax sunu borom boole leen ak koo xam ne nii. attan na nattoom yi muñ na ko ngir liggéeyal boromam. tax na tey mboolem lu ko naqari neex na ko tey. ndeysaan. waxuma la Touba. waxuma la Daaru Musti. waxuma la Daaru Salaam. waaye ñëwal Dakar rek. nga jàkkaarloog Masaalik. waaw. ñu ni ku ko moom. waaw. loolu rek suñu borom fay na ko. dëgg la tey ñu sëkk. kër gañ ko doon fañ ko doon dugal tey. waaw. di ko mitital. nit ñaa ngi dem ngir siyaare ko. defe naa ko de. kon yàlla fay na ko. ku ñuy dugal baram ngir mitital la. waaw. suñ borom def ci xol yi nit ñi dem di ko visiter. waaw. fayale jumaay ju toll ni jumaay Ndakaaru. ah. kon ñun am nañu naqar ci côté mais war nañu bëgg lool waaye am nañu sos wu rëy itam. mooy kii nga xam ni bi waxtu wi jotee. nee nañ ko yow de doo tooñ sa borom nee nga doo tooñ sa borom ñoom gëmuñu ko sax. waaye dañ ko ni yow nee nga doo tooñ sa borom. te bu julli jotee julli woo tooñ nga ko. waaw. te gaal gi ñun ñoo ko moom. te boo ci jullee tooñ. la ilaha illallah. léegi nooy def. nooy def. ndeke ànd ak yàlla rek a wóor. rek barke sëñ Tuba Mbakke. ànd ak yàlla rek a wóor. billaahi. wasixtu bi rabbil xarsi sil juudi wal xafwi. mahal Moustapha wallahi lii muxli di safi. aywa. lii moo ko may mu jël deram sànni ci géej. waaye xam nga ne bayit bii neex na. waaw sànni ci géej. bato bi daw. der bi daw. yéeme na seex. kéemaan la. ndax kenn ko mus a def. te du ñaar. te am na ñoo xam ne suñu sànni woon der bi mu dem ci géej gi ñu dal ca mu ni nongu ca kaw dellu suuxul. du ñu dellu ca gaal ga. waaye kenn du ko xalaatul sax ku dul Seexul Xadim. te. moo tax yàlla may ko loo xam ni mayu ko kenn. xam nga coow li. sëñ Seex lu amul du am tur. lu amul du am tur. déedéet. ah. lu amul nu muy amee tur. wax nga dëgg de. waaw lu amul. loolu de dëgg la moom. du am tur. julli géej gi dafa am. am nañu yàlla nattu seen xol. ak seen bañeel ak seen iñaan ak seen ñàkk xam. nanguwuñ ko. dëgg la. waaye nag
moom ñi ko bëgg te gëm ko te wóolu ko te dëggal ko nungu nañ ko te xam nañ ni day gën a sax day gën a yaatu day gën a bari ndax moom kulliyati muhjisatun waaw taqarat lu mujj ñëw gën a fés gën a leer gën a xëcc doomu aadama yi nag ndax léppam yàlla rek a tax waaw wowul kenn ci lenn moom sëñ bi waaw dëgg la de loolu dëgg la moom néew leen kaay leen ñu topp Mor Anta Sali wala kaay leen ñu topp Soxna Jaara wala kaay leen ñu topp nangam nangam déedéet ilallaahi rek comme nag moom léppam daf koo jël jox ko yàlla ba yàlla may ko lim ko may mu dem tukki juróom-ñetti at yu manqué lim ci mitit lu daanaka muy ñetti guddi Ndakaaru sëñ Seex nee na loolu rek war na tegtale ni kon kuy dund Ndakaaru te nar a tekki foo jaar takku waaw moo nga na dëgg de ndax donga daara yi dañ daan wax ni man xaaba saxmuhu waaw ku absenté ñàkk nga dëgg la de man naa ma turika ku nelaw ñu bàyyi la man xaaba saxmuhu waaw ku absenté sëb cër ñàkk nga ko waaye maa tëdd fi ne ku faatuñu suul la nag ciy dong dara waaw Seexul Xadim nag radiyallahu anhu nafaana allahu bi barakaatihi julli gi nga xam ni daf ko fonkoon lool ba boo demee ca tasawudu sixaar muy nettali imaamul Xawfi ni mu fonk at yi mu def ci julli ku ko bàyyi ñetti fan ñu tuub loola boo ko tuubul ba àpp bi jeex ñu war laa rey bi sayfi haddin duna xatil kufr wal qabru laa yetmasu bal yuzannam zaajiran lil misl Sëriñ Tuubaa nee na ku bañ a julli ñu tuub loola ñetti fan ba ñetti fan yi mat tuubuloo dañ la war a rey ci rey gëtën jaasi ji nag ju ñaw lay doon sa armeel it kenn waru ko marmaral dañ ko war a jal muy jal bu rëy ku ko séen boo ne lii lan la ñu ni kii daa bañoon a julli kon zaajiran lil misli ngir nga jàjji ñeneen ñi kon kooku tey bu julli woon ca gaal ga wala mu ñàkkoon a julli turam dana fay ba faw dëgg la waaye nag julli na tooñul boroomam tooñul moroomam macha allah ñi nga xam ni ñoo àndoon ak moom muy rafaxani rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi waaw wallaay ndeysaan yonent bi la àndal alayhi salaatu wasalaam ak alxuraan ak gaa yu baax yi moo tax fu mu dem ndam la fa am wallaay demam ak dikkam lépp ndam la kon man damay ñaax rek sunu mbokk yi ñoo xam ni ñun murit fu ñu nekk ñoo war a jiitu ca jàkka ya ñoo war a jiitu ca jumaa ya ñoo war a jiitu ci lépp lu baax lépp lu yàlla digle ñun ñoo ca war a nekk première lu ko waral dañoo am koo xamante ni nii dafa yëkkati loxoom tàllal ca kaw ni la xat sa baxtu raw na jiitu na wala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin aqsahu mawla ku am ku mel noonu nag boo koy topp Cheikh Abdoul Ahad wala Cheikh Saliou Mbacké waxoon na ni bokk na ci pexem seytaane diw kenn mënu koo topp diw kenn mënu koo roy ah kay Seydina Mohamed gën ñëpp dañ koy roy kon Serigne Touba nañ ko roy ci fonk julli nañ ko roy ci fonk ay mbokkam nañ ko roy ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saabaam bëgg ko goo xam ni dem na ba bokk ci ñoom koo xam ne ay siècle la dox sa digganteeg ñoom nga dem ba bokk ca ñoom bokk ca ay saabaam bokk ca ay woykatam bokk ca ñi ko gën a jigee ba yàgg nga ni sax romb naa leen dëgg la loolu yitte ak taxawaay ak pas-pas ak yéene ju rafet moo koy may nit kon bi jiddin laa bi jant macha allah jërëjëf imam jërëjëf imam wax dëgg yàlla xol sedd na lool wax dëgg yàlla ni ngi ci ñëwalee am na solo lool sëñ Lamp macha allah Lamp
ñu bëgg nga ñëwal ñu ci wàccaayu julli gi. xam nga sëriñ bi tëbul tëb rek daal di julli, ndax am na lu jiitu sax mooy jële gi ñu ko jëlee foofa ba indi ko ci port bi. mu war a ñëw nag war a dugg ci gaal gi. foofu am na yu daw yaram yoo xam ni mag ñi nettali nañ ko. yu am diggante sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñoom la doon tàggool muy fere yi. ndax bari na ci ñoo xam ne ndeysaan gëmunu woon ni sax sëriñ bi dana dëpp moom. moom jamono bi nga xam ni sëriñ baa ngi yéeg ci gaal gi. leer na ma ne am na ñoo xam ne jàppoon nañ ne moom lii mooy sunu mujjee gisanteeg moom. nga xam ni booba tiis na lool mu doon lu doy war ndeysaan. bismillah. Cheikh jërëjëf. jërëjëf sëñ Cheikh Sy Assis. yal na yàlla guddal seen fan. billaahi Sëñ Tuubaa daa gore billaahi. dafa gore de. daa gore yëpp gore rek a tax. waaw boobu bu toogoon ni ñëpp. yëpp du ko ci fekk. wallaay ndeysaan. waaw daa gore rek ak bëgg a taxawu lislaam rek. waaw loolu donc moo waral yëpp. waaye nag yàlla seetaanu ko. déedéet mu ko. waaw ndax yàlla moom dama waxoon ni boo doxee jëm si ci man damay daw jëm si ci yow. xam naa Sëñ Tuubaa daa daw jëm ci yàlla. waaw moo tax kenn xamul nu yàlla def jëm ci Sëñ Tuubaa. kenn xamu ko. kenn xamu ko bi lay ndegam yàlla moom boo doxee jëm si ci moom. waaw day daw jëm si ci yow. Sëñ Tuubaa daw jëm ci yàlla. kenn xamul nan la yàlla def moom. jëm ci moom kenn xamu ci Sëñ Tuubaa. loolu kay moo wér peñ kenn xamu ko. waaw dégg naa baax ni nga wax. waaw moo tax Sëñ Tuubaa daana wax ni. lam mi teel nga yëngal yi fi de. defal naa yàlla loo xam ni. maam damaa def yàlla nu ko kenn defal ko lu ko kenn defalul. wallaay barki Sëñ Tuubaa. mu def ma nu mu deful kenn defal ma lu mu defalul kenn. loolu leer na dëgg waay loolu daal leer nañ moom. leer na de. parce que nekkul ci loolu. ayca. moo tax bis bu tedd la bis bu riis la. imaam wax na léegi ci nit ñi. di ñu wuutee. wax lu am solo wax ne lu amul du am aw tuur. waaw waaye xanaa lu amut buñ fexe woon ba mu am aw tuur sax xanaa du am dat. am waxtu am bis. dëgg-dëgg. julli géej gi ma wax la ni bisub samedi la. samedi. di benn fan ci rabiixu saani. waaw di le 21 septembre. loolu bu amul lu am. moo ma jaaxal de. moo ne firnde yi ñu am ci lii. ci dat bi ñu am. bu xew-xew yu bare ci lislaam te nu gëm ko loolu amuñu ko ci. waaw moom li mu dajale ci ay preuve. waaw bari na bis yu ñëpp àndandoo gëm ko te ba amuñu loolu. amuñu ca loolu lay wax nga lu leer nag. waaw lu leer nga wax. xam-xam bu concret nga indi. xew-xew yu bari yu ñu gëm ko xam ne am na ci lislaam wallaahi amuñ ci yaqin. amuñu xamtu gi. waaw te ñoo ngi koy màggal. te ñu ngi koy màggal gëm ko. dëgg la. kon yëf yi nit ñi ñoo am yuñ bëgg am yuñ bañ ñoo am yu ñuy nangu am yuñ bañ. dëgg la. waaye lii moom ku sab xol leer tuuti ak ni Sëñ Tuubaa fonke yàlla. war ngaa xam ne dëgg ju wér la. barki Sëñ Tuubaa. dëgg ju wér la te barki Sëñ Tuubaa dëgg la. wallaay dëgg la mos. est-ce que wallaay. dañuy wax ni suñu maam Cheikh a ngi yëngu fii de. buñ waxee ni Sëriñ Tuubaa julli na ci géej gi wàccaay yi nga wax léegi. waaw wàccaay bi waaw. xam nga Sëñ Tuubaa nee na la des ca weeru safar wa ak weeru rabiul awal ba. ndar la ko am illaa yawmayni. bi Sëñ Tuubaa di jóge ndar alxamis moo des ci weeru rabiul awal mooy weeru gàmm wi ñu ne. alxamis moo ci des ak ajjuma. waaw ñu jëlee ko Ndakaaru ñu jëlee ko ndar ci la dugg saxaar gi Seex Sëy doon wax léegi. yegg si Ndakaaru ca ngoonuk alxamis xubay lal xuru bi. ba ñu bëgg a julli timis. waaw loolu Sëñ Tuubaa nu ko wax mu leer. muy guddik ajjuma. mu fanaan fa guddi googa. ak mu fanaan fa guddi googa ak ajjuma ga. ak ajjuma ga waaw. ñaari guddi la fa fanaan. ñaari guddi waaw. ñaari guddi yi moom ca néeg ba la ko fanaan. guddik alxames ak ajjuma ci guddi gi. waaw alxamis ci guddi. waaw ak ajjuma ci guddi. waaw moo tax Sëñ Musaa wax ne am na fa yaari guddi. lekkul naanul nee nga waaw ma ngoog. ñu xëy ca gaawu ba. ñu dugal ko nag ca saxaar ga. xam nga. ca gaal ga waaw ca gaal ga ndax port bi. il faut dañuy ut bateau bu mag bi du mën a ñëw ba ci tefes gi. dañuy ut benn bateau boo xam ne mooy nañu wax salup rek daanaka. moo koy yóbbu ci bateau bu mag bi. bateau boobu ba ñu fa dugalee Sëñ Tuubaa. moom am na sax loo xam ne Sëñ Tuubaa waxal nañu ko boppam. ñu ngi wax ne xamuñu fu mu jëm dëgg la. zahiran xamuñu fu Sëñ Tuubaa jëm. waaye moom nee na am na lu ma yàlla xamal nag. mooy allamani rahmaanu fii safina bi annani xadimu zil madina. waaw loolu xam na ko moom. waaw ay fan la nag xamu ko.
waaye xam na li muy defi xam na moom li ko tax a jóg bi ànd na ni xadimu zil madina waaw samedi bi ñu dugal ko ci gaal gi fas ko yéene génn réew muy benn fan ci rabiul saani benn fan ci rabiul saani di le 21 septembre ba mu ci duggee dañoo aw ak moom fekk na am na ndaw su nekkoon Gorée waaw dafa mel ni jabaru gouverneur la woon ku amoon baat la dafa wax ne moom opposé gi mu def ci seen diggante ak yéen nañ ma ko indil ma xool ko mu doog a dem waaw ndax xam naa ne bañkat la waaye nu mu war a mel nu mu war a toll moom du ko bëgg a gis rek maanaam moom kumpale woon ci moom ba ñëpp xam ni daa bañ waaw te mu bëgg koo xool waaw bëgg na xool ki ko def kan la bëgg naa xool borom waaw te loolu jom kese tax sëñ Tuubaa jëmm su tuuti la jëmm su tuuti la waaye barki sëñ Tuubaa mooy gor musóorub jigéen dañ na ndigg lii ñaari yoon la ilaha illallah jëmm su tuuti la waaye dafa am jom ñu yóbbu ko foofa waaye wàccu fa wàccut déedéet léegi nag dem googu mu doon dem foofa ña nga xam ni ñoom la àndaloon ba Ndakaaru foofa lañ yem foofa lañ yem ca tefes ga ca tefes ga moo tax si refa la nga ja nii ñuy def nii léegi rek noonu lañ doon def dañ doon jooy ay ya fatan mam xuune lay wax ay ya fatan mam xuune ma nga jooy ni ñëpp jaaxle war sax waxum yebbukuuna ña ngay jooy wallaay ndeysaan ña ngay jooy si Ibrahima Fall ak sëñ Maru bëggee ñoo ca magoon ñu si des ñu bari lañu ginnaaw bi ñu demee xam nga yaa ngi tudd léegi Cheikh Maru bëggee moom moo am foofu yaqin may ndox waaye nañ ko may ndox moo amee foofu yaqin ci ni sëñ Tuubaa dana ñëwaat ci jàmm ndax bi mu séenee gaalu locco gi di dem daf ko xool machine bi di saxaar ci digg ndox mi muy wax ci xelam ni sëriñ bii nga xam ni moo nuy dimbali moo fat suñuy aajo deful kenn dara ñu nar koo génn réew mi nii te dañ koy sànk rek du ñëwaat dafa fasutoon yéene ñibbi moom daa façon yéene toog foofu rek fu ay mbiram ndax am na ñoo xam ni bi sëriñ bi loolu sax ci bi sëriñ bi làqoo am na ñoo xam ne loolu lu mel noonu dal na leen bi sëriñ bi làqoo ci Zaire ñoo xam ne dañoo samp seen njëriñ rek dem kenn xamatul ci ñoom dara nga ni barke sëñ Tuubaa am na barke am na loolu la sëñ bi bis boobu ñu ko yóbbu sëñ Maru bëggee loolu la façon yéene dootu dellu moom sëriñ bi mel ni ku wax ak moom day wax ci xelam ni sëriñ bii ñu yóbbu te dootu ñëw ndax ñii kuñ mës a yóbbu tubaab yi mësuñoo jàpp ku dellu si loolu si cool c'est la première fois et c'est la dernière fois nag ci Cheikh Ahmad Bamba nit da ànd ak tubaab bi ba noppi dellusiwaat waaw ci moom la jëkk ci moom la mujjee de sëñ tubaab mel ni ku ko yuuxu Maru ba mu ni tekk mu ni waat ko Maru ba mu ni tekk ñetteelu yoon ba mu ni ko Mbàkke mu ni ko Maru ba Géy mu ni Mbàkke dégg kàddu waaw lu wér na mu ni ko damay liggéey su ma delsee yéen ñëpp añ dellu leen ca kër yi tamit moo taxit añ nañ de mu daal di wax ni ah ki mën a tontu am xel bu dee dana dellusi danaa ko gëm naa ko daal delsi dem dem doog daal di toog xam nga sëñ Moussa Kang lay wax ni bisub gaaw boobu ba gaal gay daw ba waxtu tisbaar Bamba di jàpp ab madab bu sew daat fay jaar booba sëñ Tuubaa ngi waajal julli day def saa bu jàppee ba yegg ci cëri farata yi rek mu laal ko tubaab bi laal ko waaw nee na xaw tuut mu tàkk far baaxal ko waaw sëñ Tuubaa xajut ci moom déedéet waaye mu jéggal ko te yàlla tax ba nga xamee ni am na sax ñu jàpp ne waxtu tàkkusaan la julli gi waaye daal ci digg océan Atlantique bi diggante Dakar ak Conakry nga baal ma sax sëñ Lamp waaw loolu sa waajur yow mii laa dégg mu wax ko waaw nee na njàpp mu mujj bi nga xam ni sëriñ baa nga ko doon def nee na ndaw si daa jàkkaarloog sëñ bi bëgg maanaam comme ni muy def bu jàpp ba toll ci farata yi mu ñëw laal ko waaw nee na mu bëgg a jàkkaarloog sëñ bi bëgg a ñëwaat pour laal ko sëñ bi mu ne si xineet xool ko ndaw si ci boppam daa tiit ba xamatul lu muy def dëgg la bi mu demee li mu wax tubaab bi mooy li ma gis nii kanam gii mu ma wan nii kanamu gaynde la dëgg la moo tax ma daal di dëpp dëgg la nga xam ne boobu nit ñi dañoo foog ni sëñ bee ko baal mais ndaw si moo tiit moo gis lu mu xamul parce que bi sëñ bi siggee ba mu xool kanam gi ndaw si mënatul téye boppam daa commencé di lox daal di daw waaw jàllal waaw keroog la gaal gay daw ba wàllu tisbaar waaw muy jàpp am madame bu sew dar koy laal waaw
waaw dikk taxaw fi kanamam dal koy laal Cheikh Bamba fasaat njëkk ma dal di am àll mu ngoog waaw ba muy masaa madame ba del si laal ko mais tuuti kon mu tàkk mu ngoog far baxal ko mu ngoog waaw nee na julli googu sëñ Moussa ko dool na ci nee na keroog waa ahlu badar ñoo def maamum ci gannaaw sëñ Tuubaa mu jéete leen waaw sëñ Moussa loolu xanaa loolu gën a wér. di nga ci ñëw leer moom parce que ñoom laa andaloon. ñooy maamunu. ay ca te loolu sëñ Moussa ko wax na ña ko dégg ba ko sëñ Tuubaa di nettali dafa wax ni ku weddi laajal sëriñ Mor Penda suñ Mor Penda moo ñu ko doon nettali mbaa Banda ak sëñ Mor Penda ak sëñ Banda Sow ñoo ko fekk waaw ñoom la ko sëñ bi nettali ñoom la ko sëñ bi di wax sëñ Moussa Ka fekke ko sëñ Tuubaa bi nga xamee ni tàggoon ak bokk yi tàggoog taalibe yi tàggoog soppe yi mel na moom cundum ci ñum xamul ba mu fas yéene julli ndax du faat waxtu sëñ Tuubaa du faat waxtu kuy julli sëñ Tuubaa lu dàq julli moom sëñ Tuubaa képp a mën a julli sax waaw moom képp a mën a julli te mas na ko wax de sëñ Tuubaa bu rukkowee di nga fi mën a jàng robo bu sujjootee di nga fi mën a jàng robo julli yi ñuy def këpp déedéet sëñ Tuubaa du jullee noonu te sëñ Tuubaa gën a ragal ñëpp yàlla waaw ndax sëñ Murtala mii rek mës naa fekkee moo ay gën a julleem jox waaye ak ñëpp yàlla ni si mu yow ko léegi ni suñ Muntaxa Murtala doon sëñ jullee Murtala noonu la doon si jullee Tuubaa waaw daa kay jullee. sëñ Murtala ab julli julleem tekk ko ànd ak tamaani la ñaati daal moom lay ilaha julli. illallah loolu mu jàngal ci masari naa comme misli jëlal micro bi waaw mu ngoog. ñoo xam bu ndee julli day mel ne ginaar guy cof waaw comme misli di kin yàgg waaw mu ngoog. léegi sëriñ Tuubaa tubaab bi daat koy xamal ni ko nag dañ koo bëgg a dënge dañ ko bëgg a xiise xam nañ ni moom jaamukatu yàlla la ku fonk waxtu la te tàkkusaan mi ngi bëgg a jot xam nga sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bu ko leeroon nit ñi say atul xasanatul abraar say atul muxaddam am na ngàntal baaba àgg mi ngi ci tukki waaye dafa gën a jege ñëpp yàlla li yàlla may ñeneen ñi mayu ko Seexul Xadiim waaw mayu ko ñu xamal ko ni ko sunu gaal gi boo ci jullee ñun da nga ñuy tooñ bëgg nu nga jullee ci sunu gaal ñun ñoom tubaab bi ñoo bon de te dara ñoru leen ci ni ko it boo julliwul yow da nga tooñ sa borom ndax yow yaa ni doo tooñ sa borom te doo tooñ sa morom loolu noonu lañ ko waxee sëñ Tuubaa daal di àggale njàpp la ba noppi jël ab deram sànni ci géej ñuy gis mu daal di yor ab tànkam fekk der bi ñoom dañoo foogoon ni sëriñ bi dafay xaru loolu la ñu yaakaar waaw ñoom dañoo jàppoon ni day xaru sëriñ Tuubaa daal di jël tànkam teg ci ndox mi li ci yéeme maa xam nga ni bi sëriñ Tuubaa lalee der bi bato bi taxawul di ko nekk waaye der bi dafa làng ak bato bi rek moo tax rawuñu ko ba mu sëlmalee rek la mën a nekkaat ci ñoom fa mu sëlmalee rek foofee la mën a duggaat ci bato bi rawuñu ko yaa ngi dégg leneen li xewaat ci biir bato bi di miracle boobu tubaab bi dañ ko doon nëbbu mooy génn gi mala yépp génn di màggal Seex Ahmadu Bamba mi ci kaw géej gi laa ilaaha illallaah jën yeeg ngaaka yeeg lépp luy rabu àll wane ci géej gi dañoo génn di màggal Seex Ahmadu Bamba ndax loolu benn waxtu képp la mas a am ci àdduna benn waxtu boobu la mas a am ci àdduna keroog la mujj am ci àdduna sëñ bi keroog la mujj am lu yàlla sàkk xam ne sëñ Tuubaa am na jom waaw wallaahi wallaahi tallaahi lu yàlla sàkk xam ne sëñ Tuubaa am na jom barkeb sëñ Tuubaa keroog la mas a am ci àdduna sëñ Maxtaar lu yàlla sàkk xam ne sëñ Tuubaa am na jom loolu barkeb sëñ Tuubaa keroog la mas a am ci àdduna keroog la mujj am ci àdduna amoon na ay yonent yu yàlla defaloon ay problème ndox ñu am jafe-jafe ndox yàlla dañ defal ay pont ñu jaar ci dem waaw kii nag moom yàlla defalu ko pont waaye xam nga lu ko yàlla may daf koo tàggatal planète yi la ko yàlla tàggatal sëñ Tuubaa moo ko wax moo ni fa man yulxini fil bahri raw man li xurbati fali min ilahi rawdu fi kulli haylami bépp planète yàlla tàgg sëñ Tuubaa ni mën a dundee ci jéeri ji ni la mën a dundee ci géej gi moo tax mu ni mu daal di sànni gaa yi Badar ya lalal ko der ba te demul ca mbeex ma te demul ca mbeex ma agul ca bël ba na waaw Seex Bamba jàpp dal di julli tisbaar gaa yi Badar yi maamomu lii doy waar waaw keroog gaa yi Badar ñoo def maamomu ci ginnaaw sëñ Tuubaa léegi kooku xam nga Maxtaar te man daal jaaxle naa waaye yeggaleel man kay fi ne yow lay diglu te dafa jël tempsam ci julli gi ni mu ko war a jullee léegi bi lépp génnee da ko seetaan passager yi ci boppam mooy ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci bato bi gis nañ mu sànni ko jàpp nañ ne day xaru wala jàpp nañ ne ku sànni te sax dëgg la ku sànni sa der ci biir ndox boo ci tegee sa tànk da ngay suux ku dul Seexul Xadiim waaw ñoom loolu lañ doon séentu
moo tax bañ yërndoo tubaab bi dañ leen doon dàq di leen dóor pour ñu bañ koo gis. waaw moo waaw tax dëgg ba la fi may loolu wax ak yow. dara doo ko gis jàllale. tubaab bi am nañu ay archives. waaye dina wuyu ma sëñ dañ sëñ leen Lamp doon dàq. sëñ Lamp waaw. am na ku ma ni sax nii lii nga wax nii. vidéo am na. waaye tubaab bi du ko nangoo génne. déedéet. ndax li waral loolu mooy ñoom xam na ne loolu seen defet la. waaw léegi bi Serigne Touba paree. foofu nag pour loolu moo gën a tee yéeme. xam nga mbaa xam nga ni Serigne Touba sànni gi mu sànni deram. ci géej dem fekk der bi loolu jom la. ak wóolu yàlla. ndax gaa yi gëm nañ yàlla waaye wóolu gi des na. wóoluwuñ ko. loolu jom la ak wóolu yàlla. waaye dellu si nag ci gaa yi. ngor la wóolu yàlla ak ngor la. ku gorewut du def loolu. jërëjëf moo tax am na naaru gànnaar bu ko ne. nu mu ko wax. yaa mën nga war yow Seexul Xadim yaa mën nga war. waaw moo mën nga war yaa nag mën nga war yow di dawal sa der bii. di julli bato bi daw ci biir géej gi te suuxoo labo yow mi yaa mën nga war. waaye yor saw fas rek ci àll bi di dawal ci kaw jéeri ji. yomb na ngor mooy ki dawal géej xataxtu ilaykal bahra wal bahru antahu yow ci boppam. waaw géej gi ñuy wax. ndekete Sëñ Tuubaa yow julli woo ci géej gi de yaay géej gi. yaay géej gi. jërëjëf. fa qaatuhu bahrin nahwa bahrin min al ajab moo tax géej nit ñëpp ngi xotti ay géej ngir ñëw ci yow géej gi. laa ilaaha illallaah. jërëjëf. Lamp mi daanu rey de. uyu ma. sëñ Modou. sëñ maam Cheikh mii daanu na fi jël yu bari waaye nee na te li mu wax dëgg la nee na ba yàlla yabalee Jibril ni ko Ismaïla mii. buñ ko rendee. danaa la folli. gaaw ga mu gaaw ba indi am xaaf ñu wuutal ko. nee na sëñ Tuubaa noonu la yàlla def Jibril mu dem jëli suufu Tuubaa indi bi sëñ bi sujjóot mu sujjóot ci suuf si ndax ba mu sujjóotee tubaab bi ñoo waxal seen bopp ni jëbi daa takk suuf te booba ci kaw ndox mi la ne sëñ Modou. waaw. ayca yow moom xanaa sëñ Moussa Ka lu mu wax ci loolu. xam naa sama jële tey yàlla ma te ngaa jël micro bi kii jox ko micro boobu sëñ Lamp. ko sama jëli tey de yàlla na ma jig sëñ bi yàlla xam na ko sëñ Tuubaa da ko attanul. wax nga dëgg kenn attanu ko. waaw sëñ Maxtaar sëñ Tuubaa dama ko attanul. waa ji kenn attanu ko tey kat damay wax ne saa boo ko waxtaanee ma doon événement li ma ci yéem démb maa ko wax sëñ Cheikh. waaye naa ko muy jëmm joo xam saa boo ko waxtaanee ma doon événement. waaw kenn yóbbu ko. kenn miinu ko sëñ Tuubaa wax xam nga kenn waxtaanee nañ ko xabaar ma doon événement. dëgg la boo ñëwee fi waxtaan même suba bu ñu ñëwatee nee naa la saa bu ñu ñëwee ci émission bi gan lan fi doon ñun. li ñuy miinante billaahi saa bu ñu ñëwee gan lañu doon. wallaay dëgg la ndax bu dikkee Cheikh Sey dana ma daaneel Maxtaar daaneel Lamp imam daaneel Cheikh Seck ñun ñëpp ñu ànd ca mujj ga daanandoo. maa la ko sëñ bi waaye ni ko sëñ Lamp ak gaa yi waxee rek. sëñ bi sëñ Tuubaa sëñ bi ku man. beneen affaire yéem na ma daal sëñ bi. sëñ Tuubaa Mbàkke. waaw ni ko sëñ Lamp waxee. jëlal sa wàll ci nar wi. nga xam ne julli géej gi yi saa sax da nga gis koo xam ne. dana bëgg a baral ci julli géej gi bëgg koo sànni ci àll ba. waaw. sëñ Maxtaar wa maa saalika alallaahi. waaw kon nan gëm ne yàlla ko maye. oh. julli takkusaan la woon. waaw. sëñ Mawlaay Bousso nee na wafil yammi. sallal hasri yajri bi jildihi mahal fulki yabdoo raakihan xayra saajidi. laa ilaaha illallaah. waaw julli takkusaan la julli. te bi gaal gi ne bërit. sëñ Lamp ni mu ko waxee. bi sëñ Tuubaa sànnee der bi da caa topp. sëñ bi xanaa ki mën a def pexe ba julli ci géej gi waroon naa am pexe ñibbi këram toog. julli ca géej ga delluwaat ca gaal ga. waaw looloo garaw nag. goree la tey rey noonu ya diigal gaal ga. mënoon na ko. sëñ Moussa loolu ne sëñ Tuubaa keroog bi mu jullee ba nag bay dugg ci géej gi tubaab bi ci boppam moo ko may loxo mu dugg keroog tubaab bi dana ko merci. waaw bëri na merci la ko wax. sëñ Tuubaa taalif xës dag merci gi midaadi wa aqlaami wa xalbi wa jusmaani li mox neen karimi lii yu saqiru asmaani jël raagani rabbaahi kitaabun jaa ana minhu muhkaman ata min rahimin lam yasal xayra rahmaani jël sinche sukóoriye fi daareen lillahi wa do xalaaman bi ab xaafu aadi wa jusmaani ba mbësta lépp lakka sama wala ardi rabbal harsi lakka siraftu jërëjëfoo merci kooku xam moo yërloo merci sëñ bi waaw loolu mooy sa merci ji du dara ci man kenn lay wax merci bu yàlla tey mooy sëñ Cheikh Sey bi muy ubbi waxtaan wi yàlla xam damaa dóoru ci suuf sëñ bi départ sëñ Tuubaa bi muy départ gis nga sëñ Balla Joor sëñ Tuubaa keroog ci gaale daa wax ni nan ko ñëw yenul gaal gi gaal googu sëñ Balla Joor moo ko yenu mbakki bari jof la ko yenu ba jewal keroog bi mu koy teggi daru bi daa teggee ko bi muy yenn gaal gi ca gaal googu sëñ Tuubaa moo ko yenoon boppam dem ci tukki gi dellu si sëñ Balla Joor bi muy yennee ko gaal gi dafa teggee ko nga xam ne ba bi mu wàcceb liggéey sëñ Tuubaa dana ko gaaluk sëñ Tuubaa yaa ngi koy soog a yenne ko waaye di nga xam ne ka nga yenoolu gaal man mi maa am fayam ca maa lay fay sëñ Fallou moo ko wax keroog dégg naa sëñ Lamp yaakaar na ngay nettu lu mel noonu sëñ Balla Joor moo yenoon gaal gi bi mu ko yenne ko boobu daa tegge ko ca gaal googu diir bi sëñ Tuubaa nekkee ci tukkib géej gi moo ko yoroon boppam
bisimilah. moom yenn woon gaal ga bi mu faatoo. Sëñ Fallou da ko ne. tey jii ngay xam ne kuy gore kookaa la gën a gore. daal koy jullee. wax na ko dëgg de. nga xool gaal nga xool gaal googu suñu la. ca muy ca keroog it. bi mu départ traversé ci barab yooyu yëpp ca barab bu Sëñ Tuubaa àgg barab bu mu escale. nuñ faate bakkanam la ñuy wër. nga ni Sëñ Tuubaa bu ko tubaab bi mën na loon dara. jeewal du ko weesu ca bakkanam faatuwul. dëgg la mosoon naa fanaan jeewal. ba muy dem ca jay sasin ñu wan ko fa mboolem lay xaloo xew ba dem Touba. dëgg de. ca jeewal lan wane Sëñ Tuubaa carnet boo xamante li war a xew ci tukkib géej gi lépp Sëñ Tuubaa xam na ko. mosoon naa fanaan jeewal ba muy dem ca jay sasin ñu wan ko fa mboolem lay xaloo xew ba dem Touba. mënoon naa wàññeeku foofu ne waaye kon du am. mayam yi mu am boole jaloore Sëriñ Touba. mu far wëllërante yàlla jaayante ay mbiram xaloo jaaju yan boobee tëwoon ba réew yi Touba. diir bi Sëñ Tuubaa nekk ci loxo leen dong la mas a fab ci ñoom. xalaat da ngeen ko taal de. baax na. Sëñ Tuubaa diir bi mu nekkee ci loxo xalima ak daal la mas a fab ci ñoom ci yàlla dana ko delloo ko. sëñ Moussa Ka ne lii la loolu la daa mas a fabal nasaraan bi diirub juróom-ñaari atam wala diirub juróom-ñetti atam mooy waane. diir bi mu nekkee ci loxol nasaraan sépp xalima ak daal la Sëñ Tuubaa mas a jël ci ñoom. sëñ Maxtaar xanaa kon tubaab bi jox na ko lekk rek naan kon. wallaay de dëgg yàlla nag. danaa ne Sëñ Tuubaa kii wanu yàlla nit mën na ko gëmee ci diir bi mu nekkee ci loxoy nasaraan. dëgg la kenn yóbbulu ko añ kenn yóbbulu ko reer. juróom-ñetti at kenn yóbbulu ko tubaab bi joxu ko kooku bu nee la yàllaa ma ko jox ak rasulullahi gëm ko. barki Sëñ boo ko gëmut am na rek. taxaami sharab bi. bi jaay atat nii bilaa kas bi la def bari bi bas. diir bi ma nekkee ci tukki gi yàllaa ma ko jox. gisoo Cheikh Ibrahima Fall di ko yóbbu Cheikh Issa Diène yóbbu ko suñ doomu yóbbu ko. waaye de waaye alxuraan wax na yàllaa ma ko jox. waaye alxuraan wax na loolu nag am na moo ñu ko tax defal. sëñ Cheikh Mbacké keroog bi mu ñibbisi fi le 11 novembre 1902 ci samedi bi mag ñi wër ko daa dox ay Sëñ Tuubaa ku am personnalité ay jéego la jéego yëkkati kaala gi laal ci suuf mu yëkkati ko bu mag ñëpp di ko séen muy leen mbooloo ma demoon jaxasoo ak ñoom sama kaala gi mën na koo tilimal waxuma nag di tilimal sama diine ke Cheikhul Khadim amul kuy dajak nasaraan te yàqu ñu tànn dem ku réew Sëñ Tuubaa amul kuy dajak nasaraan juróom-ñaari at yu mat waaw te yàquñu tawhiidam ku dul yow Sëriñ Tuubaa bi lay tëkk la amul ku ñu réyul maa yomba mbaari kiwun nga moom ca ñan sànki woon foofee ku dul yow Sëriñ Tuubaa waxoon naa fi keroog Ahmadou Bass nee na dem del si gaa ngii lu ko mooy koo fi naw réew mii la riigoon woo ko suy añ ba suur koo man di naw fii la ne woon réegu toog ci yàlla Sëñ Tuubaa dem ba ñëw xanaa kii ku am gor war koo sargal sëñ bi waaw dëgg dëgg diir bi nekk ca yu ci bëree bëri danaa wax joo xam ne day nur lu xorom sab suur ma wax ko nee naa Sëñ Tuubaa diir bi mu nekkee ak nasaraan sëñ Maxtaar nem gàtt nga xam ne fii du ko wax aw làmmeñ ko wax kaw làmmeñ Sëñ Tuubaa diir bi mu ànd ak nasaraan ba ne woon dañ koy bind ciy téere da nga dem ci place boo xamante ni maktab boo xamante ni da ngay fekk mu fees da la ki téere baatub Sëñ Tuubaa bi lan traduire ci langue wu nekk suñ gone yi di jàng école bu ñu jógee bu ñu leen déglu ci école yi gàcceeg Sëñ Tuubaa leen di jàngal ñu soog a ñëw jàng leneen kii bu amoon gàcce bu ne buñ feeñee jamono dañuy fekk suñuy bàyyi ak suñuy maam di waxtaane gàcceeg Sëñ Tuubaa gi nit du la wax lu mukk gàcceeg Sëñ Tuubaa kii xanaa moo am jom dir bi mu ànd ak nasaraan deful benn jëf boo xamante ne astafurlaa da ko ciy fekk lenn faatul waxtu julli te sëñ Lamp wax na dëgg ak julleem do gaaw julli gu yàgg lay julli moo tax bi mu ñibbisee ci tukki géej gi bala ma àgg foofu sax keroog bi gaal gi waaj a départ ci bisub samedi bi mu wax la 21 septembre julli géej gi mi ngi amee ci diggante Dakar ak Conakry julli takkusaan la keroog sëñ Massamba Faty Bousso gaal gu mag gi nga xamante ne moo defoon xalima yi ak daay sëñ Tuubaa dawul nangu gaal gi laal suuf même taxawaay bi sëñ Cheikh waxoon bi sëñ Tuubaa jógee Ndar jëm si Dakar mooy bato boobu ñu ko dugaloon foofu amoon sobe sëñ Tuubaa daa tibbulu suuf ñu def ci ba suuf sa jalu mu jël gaal gi teg ko ci ndax nee na gaal gi du laal suuf ndax du laal sobe keroog gaal googu bi ko sëñ Massamba Faty Bousso bi sëñ Tuubaa demee ba dugg ci gaal gi toog mooy bi muy départ ci bésu samedi bi dafa wóolu sëñ Massamba Faty Bousso keroog mag ñu bari foofu lañu waxoo sëñ Massamba Faty Bousso mi yonoon gaal gi bi mu ñëwee yenn ko gaal gi sëñ Tuubaa ne ko yenn ma ko mag ñi doon daanu ci suuf xam ne nag li des lépp ay coono la yu muy toggal boppam kenn du ko ci dimbali kii bu ko kenn dimbali woon saa bu màggalee ba xëy suba ñu basse buntu kër bàyyi wala ñu basse buntu kër maam billaahi wallahi tàllahi sëñ bi ca sëñ Tuubaa yàlla da ko organiser programme boo xamante ne yëpp naa nga ma ko ci dimbali Cheikh Ibrahima Fall mi li muy jàmbaar sëñ bi tukki gi sëñ bi sëñ Tuubaa kenn dimbaloo ko ci dara mag ñëpp ci bokk amul kenn ku ko dimbale ci dara sëñ bi kenn koo dimbali ci dara amul de Maxtaar maa yomb la dem am ndam lu sell dikkat def leen ko muy ilimaan jaam ñi déggal laa ngii ku dem ba jeewal te jeeloo lenn jaarewu ñuy mbokkam du seen mappandoo nee leen ko maam jàngi ku dem ba daaw mi dammoo deewoo rafoo tërëfoo yow sut nga ñëpp salaan ngeen doon ko maggaa ngi moom rek ko songoog nag tubaab bi lu mat ati at te atte wuñ ko te wowul wàllu njool maa ngi te yokkatul yàqulit moom der ba saalu tuuti te yuxul jàmbaar ju mag jàngi moo ànd ak noonu ay at yoo xamante ni kenn mënu ko limal dara muritoon a kem foofee samaane yooy xijajin la yàlla sasoon Moussa la tobbil Serigne Touba
yonent yàlla Moussa du juróom-ñaari at yu manqué la nekkoon ca yonent yàlla Soxna bi di ko sàmmal inni uridu anun kexaka lan moo taxoon ma koy tërbiyew anun kexaka itam la tey xatay ni waaw kii nag dem ci géej waaw moo taxoon de muritoon ak kem foofee samaanee xëjajin waaw la yàlla sasoon Moussa la tobbil Serigne Touba barke borom Touba mu fab baatinam jox Moustapha may wasiila toom te fab saahiram jox gaa yi noonu ak Serigne Touba asiru mahal abraari hina asiru masiri mahal axyaari lillahi binnabi mooy mu fab baatinam jox Moustapha may wasiila toom te fab saahiram jox gaa yi noonu ak Serigne Touba mu def sunna muy toolam ba muy xëy di wër di bay fal iman wal islaamu guppub Serigne Touba mu fab waajib ak mën dóog mbuboo leemu kaala woo rafet jikko di dàllam yu dul xar ba dem Touba waay bay Moussa Ka waay waaw kooku amul morom matala la daa maa yomba lan wër la matala la daa maa yomba lan wër lërante woon banaa ndox mi wasat and na ni may Serigne Touba Serigne Touba jàkkaar ndox mi naa ko man mi may Serigne Touba maqaamam Serigne Touba xanil kaw ni xaa ibun nattu yoone nag Moussa la dambel Serigne Touba maqaamam Serigne Touba xanil kaw ni xaa ibun nattu yoone nag Moussa la dambel Serigne Touba nga xam ni am na ko ñu wax sëñ Mor Sène bi ne liggéey jumaay njaareem ji ku ñu wax sëñ Mor Diop ak sëñ Mor Absolo bi ñuy tot xeer yi di yóbbu tubaab bi ñëw fekk ñu jàngante rek tubaab bi di wax ak ñoom faale na ko ndax dégguñu ko ñu ngi jàngatu di jàngatu naxaa ilal baytil haram li ko yasira sanahidam bu ko sëñ Mor Absolo waxee ne sëñ Mor Diop fu man di nekk dana ko aw nga ni li ko yasira sanahidam mustadriju min ana lil jahli bil muhasami jàng bay doo ci topp tubaab bi bi mu ñëw di wax ak moom mu ni càll dégg ko tubaab bi daa dal ci kawam fab ko yóbbu ni kii damay fontoo keroog bi nga ko waxee CSA Dieng dana CSA daa dem def intervention tubaab bi lànk mu ñëw wax ko sëñ Mor Absolo mu ne wax ko sëñ Touba keroog bi sëñ Touba ne nan ma andil daamar ji ci buntu Balla Fari bi sëñ Touba demee ba tolloog tubaab bi ko tubaab bi gisee daa daw ku ñu wax Mor Sène moo taxoon ci kanam lii sëñ jili ko so ne sëñ Abib moo koo nettali waaw keroog bi mu dawee sëñ Touba ne ana ki ma woolu mu ne ko daw na mu ne ko koo xam ne bu la woolu boo ñëwee mu daw lu mu lay woolu dal di wax sëñ Mor Diop moomu ne ko ñu dem keroog Mor Sène moomu xam nga Mor Diop la ak Mor Sène Mor Sène moo nekk nag tubaab bi sëñ Mor Sène tubaab bi rek sëñ Touba da ko laaj na ko Mor Sène ana foo dëkk mu ne ko waalo mu ne ko seen ndox moomu yéen a ko ragal yéen a ko xam ba ragal ko wala ndox mi moo leen xam ba ragal leen mu ne ko ndox moomu de mooy ñukk sëñ Touba ne ko Mor Sène mu ne ko mbàkk mu ne ko boo demee ba ca ndox ma nga taxaw ne ko sëñ Touba ne na moom mooy ñukk moom waaw sëñ Touba ne ko boo àggee ne ko man mii may ñukk ne boo ko waxee dana ma xam man mii may ñukk Moustapha waxtu julli du jàmm yàllaam du tis ba tax mu war faratay boromam du déggu nodd mbaab kabar te teewul lu taw ak lu liw cay boromam du tab jaba tiim du wute musul di maamum du gàpparu bis du wéru julli boromam du yeexal wenn waxtu ma sa fay faat la koy raw na montre may boromam xam nga baa xam nga ne sëñ Moustapha Guèye waay nee na julli farata gu nekk sëñ Tuubaa mbubbum boppam la koy jullee ak parfum gerle boo xamante ne 80 000 lay jar nga xam ne saa buy waaj dañ koy tegal jumtukaay bi ci buntu jàkka ja ci biir ci néeg bu ndaw bi nga xam fa lay jar waaj soo ko julli ci bis da koo laaj mañ ni ba yaakaaru ne dama yàq ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ne yëre yi bi may nekk ci tukkib géej gi damay gis tubaab yi yor xeeti ndimo yi di ko mooyee yàlla moo tax ma am pas-pasu julli gu jot masal ndimo yi ngir di ko jàmmoo yàlla te nee na ko mbub mooy sol julli suñu borom dana ma fay tuyaabay tubaab yëpp buñu jàmmoon yàlla tabaraka wa taala kii mooy gor sëñ bi waaye kii rek koy gor ci sëñ Mour dana nu gaañ de dana nu gaañ de waaye sëñ Makhtar Mbakke sëñ Abdoulaye dégg naa daa am ko mos a àndal tukki waaw ñu ne ci gaal gi ba barab bi nga xam ne fa la sëriñ bi jullee woon waaw dégg naa bi ñu demee ba jub barab bi sëñ Abdoulaye ni bërët di ming ba mu yàgg mu xool parenteeru gaal gi daal ni ko fii la sëriñ bi jullee woon sëñ Modou Mamoun Niang Modou Mamoun Niang ne mënu ko Modou Mamoun mënu ko waaw mënu ko kaay xool fii nu toll nii mënu ko waaw mënu ko yëral fii la sëriñ bi jullee woon la ilaha illallah xoola yëg-yëg boobu sëñ bi waaw xam nga moom nag day doomi sëñ Touba barki sëñ Touba xool wuyu ma mbaa xam nga ne beneen yëg-yëg ba bi ñuy indi sëñ bi Touba it mënoon da ko yëgee waaw koy ma nga booba tu tànk la woon ma nga doon duggal man si ndox xamu fu may jaar fees naa dal de moom waaye daal xam naa ni kii ni waxtaane lii ngeen ko wax ku ko dégg xam ne du ko ni tëkkale kenn déedéet moroomante wut de tëkkale géeg moroomante ko sax mu jër dafa jër ta wax barki sëñ Touba fi ne mii moom nit ñi dañ leen a war a dimbali nu xam sëñ Touba wala ko wax te nu bàyyi seen yii nuy def fanatique yii nu nekke ak caaxaan yii nanu ko bàyyi barki sëñ Touba Mbakke sëñ Touba mi réew mu ne lii ngeen wax ci moom mu xam ne lu wér péng la amul kenn koo mën a wax lu mel nii ci àdduna dëgg la
dëgg la lii ngeen waxal sëñ Tuubaa kenn ku nu ko mën a waxal ci àdduna amul sëñ maam Cheikh mii de di nga ko gaañ moom. waaw barke sëñ Tuubaa Mbàkke amul kenn ku nu ko mën a waxal ci àdduna barke Xaadim. waaye léegi comme amuñu kenn ku nu ko mën a waxal ci àdduna yàlla dimbali nu ba nu waxal ko sunu kaw oh kenn koo xam ne xool nga leneen lu dul sëñ Tuubaa bu ëllëgee la nga xam ne di nga ko defar teg yàlla mooy dëgg la waay. waaw loolu nag mat naa bàyyi xel wallaay dëgg la. gis nga yàlla bu séeri dafa waxoon yonent bi ni ko axrajuhu wa xanna jisun ilayhi de du boobu laa bëgg a wax de dani yàlla xawmin atat nabiyan bi ardin alifat u dibaabuha wa zibaahu tuskara ñeel nag ñi nga xam ne yàlla di leen a wàccal koo xam ne ñii moo gën ci àdduna ci suuf soo xam ne ñu woon ko ginnaaw ca booba mbëtt yi ak kéwél yi ak doj yi xam nañ ko ñoom di ko saxbal ay ñoom ñu koy woon ginnaaw. Sénégal bu ñu deful attention ñiy woote leneen di ko tuddee lislaam bàyyi Sëñ Tuubaa ginnaaw ñoo ñu la yàlla yow xel ëllëg dëgg la waay. dëgg la li nga fi ne ci yéefar te sopp Sëñ Tuubaa ñooy tane ñëw ñu ëllëg dëgg la nangu naa li nga wax de man. barke Sëriñ Tuubaa waaye loolu la yàlla dogal. il faut nit ñi ñu wax leen nanu bàyyi yi ñuy def kennal Sëñ Tuubaa doo ko jox kenn gu yàlla ndax jaamu bi yàlla la waaw ni ko sunu borom def ngay nangu te ni ko sunu borom def moo wéet moo tax muy kenn. moo tax muy kenn rek waaw day kenn ci sunu waaw afradanil baaxi fa surtout farda barke Rasuulillaahi ma la ko wax. c'est xoolal li ngeen waxal lii ngeen wax nii kan ngeen ko mën a waxal ci àdduna kenn mënu koo waxal nit kenn parce que li ko yàlla may. te lépp mayul kenn. waaw muy ko kenn walay lu ko sëñ Bay Jaxate wax santal ndax yow yëgal ni sa may gi tuutu tuutut waaw. wallaahi may gii la yàlla may mosu koo may génn ku mu may sëriñ bu nekk yàlla ay yëf la ko may te yow dalaa fonk ba jëmmam la may waaw loolu doyut na. bu yàlla doonu si ndaw ma xam ni yaa ko jël. waaw gaa yi te des fab yëfam seet doo ko daw. waaw waaw xam nga loolu xam nga loolu boo ko doon firi tey xam nga day wax ni jëlal. yàlla ak yonente bi xaasal nan ma waaye danoo fekk ci man yitte yitte ok waaw yitte man xam nga man foofu laa bëgg ñëw sax après foofu laay daanu yitte jee tax. gis nga noonu dañu am ab njàngit wunu imaam da ca junju daal di bàyyi foofu laa bëgg ñëw nun dafa am loo xam ne nun noo war a tax nit ñi xam ko gis nga ñiy waxtaane Sëñ Tuubaa ak ñiy jàng xasidaay mi ak ñi nga xam ne ñooy ñooñ Sëñ Tuubaa noo war a am nu nu mel nan loo xam ne dañ dootul may dara nit waaye loolu dëgg la waay. loolu du xuloo ko xeex dëgg la. ndax moom xeexluwul ki ngay xeexlu ci noonam noo ne jéggal na noonam comme jërul xeex jaratu ko de. parce que moom xeex ju nga jéggal na ko waaw. waaye da ngay won nit ñi personnalité bi Sëñ Tuubaa am xam nga ab murid dafa war a mën a nekk fenn nit di fa yëkkati dara ji ñi may tudd Sëñ Tuubaa te ni diwoo ngi fi loolu murid foofu la war a toll barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. koo mën a doon dara ca joo mën a am ak mbooloo mu la mën a topp ci àdduna ngay kenn ca fa nga ne ca nit murid war nga faa wane loo xam ne moom bu waree wax ci Sëñ Tuubaa dina xool li muy wax bàyyi la xel moom waaw rek. foofu la nit ñi war a toll loolu mooy won nit ñi Sëñ Tuubaa parce que bu wax ji li ngeen wax xam nañ ko bu yàgg li am na depuis ñaataat téeméeri at yi matul ankay 95 1895 la woon di loolu toll ci téeméer ak fanweer ak benn waaw waaw téeméer ak fanweer mag ñi xamoon ko fekke woon ko ñi ko fekke woon sax gisatoo ñi fi nekk bareetu est-ce que amati na dëgg la. kon am na lu wér pé nga la xam nañ ko waaye yii ñuy def lan war a dindi li koy dindi ne murid moo leen ko dootul may xam nga murid yu jëkkee na daa xeex tudd Sëñ Tuubaa nga teg ci baat ñoom daw nu xaar nga di nga Sëñ Tuubaa dañuy wax dañuy addi seenum Sëñ Tuubaa nga ne warut a nekk ñoom ñu xeex yow rek ca saa sa. waaw ca saa sa. na ko bàyyi góor di def na ko ba taay. waaw moom dem na kër diw guddi ba tàyyi de. léegi nag jëflante moom léegi ñëwaat. nag civilisation dafa màgg ba Cheikh àgg Baye foo xam ne jàmbaar góor yaa ko. civilisation dafa àgg foo xam ne murid yi xamul lu mu war a def di wone personnalité ci nit yi diine yi waaw dëgguma la nag. waaw xam nga dañoo wax ni. walil xurri gor. gor moom boo waxee ak moom wan ko personnalité Sëñ Tuubaa. waaw mu xam ne Sëñ Tuubaa amul morom. dëgg la waaye ab jaam. laa yardahu illa al-asa. waaw am na d'accord. baadoolo yoom faaw ñu duma leen. waaw ndax sëñ Muntaxa mi lan la woon nit ñi lu dul diine ak lislaam ak personnalité bu mat sëkk. nit mën a taxaw fee naan seen xalifa bi du làkk arab du def nii loolu reewande la. waaw dëgg nit la. ñi dañoo am ñoo xam ñoo tey li nekk ay duma képp a ci baax. gis nga loolu wallaay yow yaa ma dégg waaw kay. waaw sëñ Muntaxa baa xam ne suñu borom sakkul ku ko raw loolu wér di sëñ fa wala fool boobu may gis am ko naan sëñ Fallou mas na ne bis Seex Muntaxa ku ko raw amul ci waa Mbàkke
sëñ maasam xanaa ku mu raw waaw loolu sëñ Fallu Mbakke sëñ Tuubaa mi ngi laa wax moo ko seere ci sëñ Muntaxa waaw nee na sëñ Muntaxa amul ko ko raw mooy ñàkk xam gi gars yi di wax man daal xam nga yàggul dara sëñ Muntaxa wërloo na ko téere boo xam ne keroog ñu ngi ko dugaloon ci groupe daara sëñ Musaa Ka téere est-ce que du 30 mu jallat téere boo xamante ne sëñ Muntaxa da koo wutloon nga xam ne lii may wax mutul ñaari weer ab téere xam-xam boo xam ne ca réewi arabe la ko wuti waaw ren jii xam nga dama ne li mu bind ci woy li mu bind ci woy mu génn ci màggal gi ren sëñ kii de barki sëñ way ci xorom yu am te am na ñoo xam ne fi mu toll arab bu luur ñu ngi saraxu téere boobu am na ñoo xam ni def nañu saraxu téere boobu boobu ñu ngi wut ku ko móol fi mu toll maa la ko wax way sëñ mu taxaay woy si bismillah sëñ Mokhtar bismillah waaw léegi nag ñun dañoo war a def xoolal léegi dañoo war a def actualité murit mooy ni sëñ Muntaxa wax taxaw ci Touba mu beesaat di ko beesalaat dëgg la raxas mbedd yi ba mu set ñu balewaat ko ba mu gën a leer mu jublu ci jumaa ji bu du noppee ci jumaa ji bu du noppee la ni doo ko tàmbali ci ñun la jëm si te war na noo defaru war na noo defaru waxuma ci la jëm si du lu ma xam de am xel laa waxee rek waaw di gis nga noonu danoo war a Sénégal yi dañ leen a war a dimbali gis nga ay jamaaya islam yii di tudd ay jamaaya islam ci nekk ci Sénégal ñooy catul diine li islam Sénégal billaahi wallaahi wa taalaahi ñoom ñooy catul diine Sénégal wallahi wax nga dëgg Ngom ndax ñoom jàng la ñuy def rek ba dégg làkk arab bi dina leen jaral jàng alxuraan ba man koo wax aaya bu ne ñu dem ci tafsir yëpp firee ko nu ne nit bu mën a firi alxuraan ba mën koo tafsir mokkal addis yu bari te att na faat waxtu am saay-saay ku gën loolu koy mooy waman xawaa xel man wane sax waaw bi ñu fay noo xibaaru ñoom parce que fal ilmu laa bëgg sa tëri waay waaw mu ngi noonu dëgg la fa kasratul ilmi bi gayri adabi ilal adawat inna lesi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin loolu nag moo xew ci sunu kanam léegi noonu munut yi dañu ko war a weddi suñu sëñ wax nañu ko ba nu xam ko kon léegi lan lañ ciy hésité man fi ne mbooloo mu ma fekkee nga wax dara man dugg naa ci bis bu mag tarixa bu mag mu taxaw saxal ni Sëñ Tuubaa taalibe la ci ba pare dina ko seeral man mi di murit cekk jotaay ba kooku def na lépp de ma bàyyi ko ba muy wax di wax ba confirmer ba jox ma loxo jàpp ni dokk naa ma ne nit ki ci loxo bi dañoo ko dig tox di ko amal ma rajo bi waaw mu jox ma rajo mu wax ñetti bay yi Sëñ Tuubaa waxe sëñ sëriñ fu mu jébbuloo ci moom ni ko firi ko mu ne wasalaam ma ne ko déet firi waaw rek na ko fi firi non dafa firi rek panku mu tey banque waay xoolal si esi aboobu la moo ma jëkk a wax ni ma maxtaar mu naa mu ne bàyyi leen mag ñu baax ma sunu mag ñu baax ñi amut loolu bo dëgg la barki Sëñ Bamba boobu baat amul ay sunu mag ñu baax loolu amul Sëñ Tuubaa rek am amul toog naa fi wax ko ba Gaa yi- jël rajo bi waaw waaw toog naa fi wax ko ba tàyyi mag ñi ab ay ñoom Senghor ñooy ku ne mën a génn ci mag ñi ay mag nag mag la ñu baax la xam nga sunu mag ñu baax ñi ku bëgg ma romb ko wut dëgg la ci mag ñi lañ bokk waaw te mag ñi ni tudd nag ñu ngi tooñ ba pare am na benn danger bu ci nekk ñu ngi tooñ mag ñi ah billaahi tooñ nan mag ñi ndax mag ñi jamono te Sëñ Tuubaa ca ragal yàlla ñëpp ko apprécier waaw loolu de dëgg la ñëpp moom ko tagg kenn ku ko ci woon ginnaaw amul dëgg la de seen relève yi ñoo bëggi ndam bëggi jaloore bëgg mbuuk ak bëgg mbooloo mi di leen kaf nga fee daa leen sama diw ba mu nangam nangam ca kenn ku dina boo dégloo ab conférence la muy tiitaroo mooy relation ak Sëñ Tuubaa baana ni kulli mën loo wilaaya waaw xaaliqil baraaya aay waaw baana ni kulli mën loo maa xool am na wasilati war rasul kon ki doon wax loolu amulum xel xamul kenn li firndeel li nga wax léegi nii ci waaw. jàng mi xew léegi te waaw. fekk yow defaruwoo waaw léegi rek seex maa ngi yow toog de gis koo xam ni nee na day dindi day weddi lenn ci tarixa yi waaye mënut a wax alxans xalaani yi déedéet xans kalaani lay wax xanaa xanaa ñu loo ko jàngut mun ko wax waaw ba pare nga yow ni yow yaay weddi mag ni yaay weddi Sëñ Tuubaa imaam xasalaay la bëgg a tudd waaw naan xas kalaani xam nga yi xew lii man damaa jaxasoo woon léegi nag tey ñooñu yàlla waaye lii xew nii yéen ci ñoom dara yii sëñ Lamp yi xew nii duma def sëñ Tuubaa waxoon na ko bu yàgg wax na ko gis nga yii suñ mataar lettre yi ñaan mag ñu baax ñu gii wax nañ ko ci jamonoy sëriñ bi waaw xañ na yaxal gi mu ko yaxal ak lem ci tudd du ma ko indi ci ndax rajo bi ci xekk ma waaw lii wax na ko ba muy wax ji ba mu daanu ba ñiñ tudd doon tudd sëriñ bi ci jamonoom
di fi wu imaam ci njalbeen wax na ko mooy dañuy gis dara weddi ko gëm dara gëm gis maanaam dégg dara gëm ko. gis dara ak seen bët weddi ko. waaw ci jamonoy Sëñ Tuubaa looloo amoon. ki ko seere ci jamonoy Sëñ Tuubaa sëñ ba. Cissé sëñ Cissé. jaaxal. sëñ ma si sëñ ma. waaw jaaxal si sama damel. lu mel noonu tax mu wax loolu mooy gis giñ gis Sëñ Tuubaa mu yor mbirum yàlla. njariñal wàññi kamil la wax. Abdoulaye Cissé bu jaamal. waaw Alxaaji Abdoulaye Cissé bu jaamal. moo ko seere ci Sëñ Tuubaa. waaw léegi nag boobu Sëñ Tuubaa bi muy wax waxam jooj cekk ma. dafa wax ni yenn saa yi nit dina yor fital dem ci àll bi rëbb bi mën naa amul fital de. ba dem ba ci àll bi rëbb. waaye ay bal la dul am. waaw dëgg la. noonu la ko misaalee. ayca 88 noonu la ko 628 misaalee 18 waaw ndax Matar. sëñ nga Matar bës tey si alxaaj Matar di yor fital dem ci àll ba di rëbb. dem ba gis lu mu war a jam. tiire nekk amul ay bal. mu ne ñii ñuy tudd di leen wax. jàpp nañ ni mbirum yàlla ci seen loxo la nekk waaye nekkul ci seen loxo. nekkul ci seen loxo moom Sëñ Tuubaa mu wax lii. waaw ba muy wax ba wax ji daanu mu tudd ña nga xamante ni si ñoom la ñuy delluwaay ci ñoom. waaw daal di nag léegi nag ataani yàllaahu baabuhu te loolu buntu ba man la ko yàlla jox. suñ borom man la jox buntu ba. te walaa yëmaru bil baabi illaa bi masi at bi. si tàng nga de. loolu kenn du ko romb lu dul ba def maa neex man Ahmadou Bamba sama ndigal rek nga ci am. léegi nag loolu yàlla ay xotta des fépp. loolu mu jeex. 88 628 08 18 nga bës dee. am na waaye continuer leen rek. am na loo xam ni sax léeg-léeg ci murid yi damaa jëlee la ñeneen ñi dañ koy wax. mooy lan. mooy bu du toon Sëñ Tuubaa di diw. waaw déedéet ak diw bu dund bu nga xam Sëñ Tuubaa loolu déedéet loolu amul. wuyu ma Sëñ Tuubaa moo ni. sëñ Tuubaa ñëpp. may ma Sëñ Tuubaa ak Sëñ Mbàkke Juuf dañoo seq jataay boo xam ni ca la lii leere. sëñ Mbàkke Juuf Sëñ Mbàkke Juuf men moom la Sëñ Tuubaa noonu daajal ma kaas te bu ab kees te bu mu yendeer. yendeer mooy lan. yendeer mooy boo. fenn fu ngelaw jaar fenn fu ngelaw li di jaar ba def ceeñeer ci biir xayma bi wala ci biir kees gi. mu dem daaj kees gi te yendeer indil ko Sëñ Tuubaa am doomam ju làqu woon ci zahir nii xam nga léeg-léeg Sëñ Tuubaa dafa bari ay leer yu teel a làqu. mu def ko ci ni ko yóbbul ma ko Xuru Mbàkke mu dem denc ko Xuru Mbàkke ñëw ni ko dem naa ba ñëw mu ni ko xam nga lu tax ma leen yóbbu foofa. mu ni ko déedéet mu ni ko moom de seen bàyyi tax dafaa tëdd mooy maam Abibullahi waaw fa la tëdd mu ni ko seen bàyyi tax dafaa tëdd te sàkk woon ci man ma leen fay indi ñu koy wéttali mu ni ko xamoon nga ko Sëñ Mbàkke Juuf ni ko déedéet man de xaw ma ko woon mu ni ko moo ne moom de magi Mbàkke yi nee nañ bu dundoon duñ ma xam Sëñ Mbàkke Juuf ni ko magi Mbàkke yi waxuñ dëgg kuy te ci sëñ Tuubaa bak. sëñ sëñ Juuf ba ci bi ne daanu. Sëñ Tuubaa dañu nii da ko ne Mbàkke Juuf yaa ngi xuloo kat am ñu xuloo. Sëñ Mbàkke man Sëñ Mbàkke Juuf nañu wax di dëgg kuy gi nga sëñ Mbàkke Juuf. ah waaye Sëñ Mbàkke kuy dund toog njaarim. sëñ Tuubaa nee na ma la ma neex ba jóg mujj fu mu mas a toog day mel ni dayri. kuy tee ñoo xam Sëñ Tuubaa daa am ba moom fu mu mas a toog moom day toog di xaar nit ñi ñëw ñu ko laaj. Sëñ Tuubaa da ko mayoon ci boppam lu ku bari. yàlla waaw waaye Sëñ min Tuubaa da ko mayoon ci te yàgg boppam na fi xool sëñ Mbàkke Juuf xool sëñ Mbàkke Juuf yàgg na fa gis naa ko man. waaw ku doon fa waaw nga xam ne yàgg na fi moom. sëñ Mbàkke Juuf kër sëñ Tuubaa bi muy tëju nga xam ne bi muy dellu suñu borom kàddu gi mujjee wax moom la ko wax dana ko Moussa Ka mi mooy sama lammiñ. waaw. ma wax la wax ja Seexu Bamba mujjee wax keroog ba woo fa Jurbel maa tax soo ko gëmul nga dem ko laaj Mbàkke Juuf moom moo ko wax keroog damaa daanu fi suuf. lay. waaw seeral na yow dootuma wax seeral na Mbàkke Moussa Ka moo fi deeti way moo deeti wax keroog la Bamba tijji baraag ba ne melas wuy ji boromam falulaahi mooy galas kàddu gi mujjee wax mooy sëñ Moussa Ka mooy saw lammiñ. gis nga sëñ Matar bala ngaa kii sax ma daaneel ma wax gis nga gaa yi ñu tudd di ko tudd ñiy tudd Sëñ Tuubaa di tudd keneen waaw ñoom ñi koy def ñoom ci seen jëmmi bopp xam nañ ni seenu làmmiñ li muy tudd waroo na waaw boo tuddee Sëñ turu keneen day waroo waaw da ngay day waroo day ñàkk xorom ndax li ko waralooy mooy ci si nettal suñ ci xissa yi Sëñ Alaaji Mbàkke di dajale ci téere mi waaw muy waxtaani Sëñ Tuubaa yi waaw waxtaani Sëñ Tuubaa yi daf ci am benn dog boo xam ni Alaaji Mbàkke ay doxul la wu nasru wallaahi jàmbaaree jàmbaar dafa am benn dog boo xam ne daf ciy nettali lu am solo mag ñi dañoo mës a toog di yéem gaa yi yàlla yi te ci kees gi ñu toog waaw nekk Sëñ Tuubaa ci kees googu la nekk te ñoom ñi ngi ci biti te sëñ bi mi ngi dégg seeni kàddu ñu wax ci ñañ ca xam ñëpp gaa yi ñuy tudd ñëpp te ñu wëy jox seen daraja ji leen yàlla defe ko ci nekk ba nga tollee la nga wax ñu naw sa daraja jooju Sëñ Tuubaa fëgg zeng bi ana ñu féete fii Cheikh Issa Diène wuyu ne ko Mbàkke ñun
mu ne ko yéeni ñan yéene day guddal ab laaj ñu ne day guddal ab laaj mu ne ko sëñ Saliou da ko daa bañ. waaw ñu ne day bu guddal dee ab laaj kooku rek da nga naan diw mën a diw. mu ne ko man la diw leeral. mu ne ko ah kay mu ne ko ak kan mu ne ko diw ak diw ak diw mu ne ko ana lu ngeen wax mu ne ko xanaa Mbàkke di waxtaane gaay yàlla yi mu ne ko ana ku ngeen ci xam ñu tudd tur yu bëri damay bañ a jaar ci tur yi waaw tudd tur yu bëree bëri ci yi nga xam ne yaakaar nañ ci ñoom buntub yàlla ci ñoom la nekk waaw Sëñ Tuubaa ne ana lu leen yéeme ci ñoom ñu ne ko xanaa Mbàkke may yure yi leen seen borom defal ci seen jamono moo ñu yéem ba ñu toog fii xemmam ko di ko waxtaane Sëñ Tuubaa ne leen da leen a yéem ñu ne ko Mbàkke yéem nañu loolu mu ne ko bu ngeen xamul ki ngeen doon ak li ma def ci yéen ma wàññi leen ba ngeen maas ak ñoom daraja ma wàññi leen mais sëñ bi leen loolu dafa doy waar ma wàññi leen yéen xam nga sëñ Cheikh waaw sëñ Tuubaa dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. takk lu gaar yonent bi faaw mu gaar ka dëgg la. yonent bi dafa mës a génn ci këram fekk saaba yi toog ñu ngi wax mu di leen dégg ñu naan ndax am na lu gën a yéeme yàlla tànn diwu xare muy Ibrahim ay waay kaneen ko ni ko loolu am na lu ko gën a yéeme Moussa yàlla wax na ak moom kalimullah wallaahi. kaneen ki ni ko loolu am na lu gën a yéeme waaw. muy Isaa ruuxullah waaw. jël ko sëñ Maxtaar. waaw asalaamaaleykum ndeysaan. oh. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw Baye Bara. bismillah. bismillah Baye Bara la déedéet. dafa mel ni salaamaaleykum. dafa mel ni dagg na dagg na kay na woote waate 88 628 wax nga 08 18 mu Yéen bës a day imam bismillah. yonent bi ni leen dégg naa li ngeen wax Moussa yàlla wax na ak moom alayhi salaatu wasalaam. cey. Isa yàlla wax na ruuxullah. ruuxullaahi la Adama yàlla def na ko safwatul ilah Ibrahim xalilullah li ngeen wax lépp dëgg la waaye man maay xabibullah ay waaye ndaw. man maay xabibullahi te wala faqra te bi yeddi liwaaul hamdi wala faqra ay waay. sama bu ëllëgee amul Adama amul Moussa amul Isa amul Ibrahim ñoom ñëpp taxta liwaa ilhamd xamuñu ki mu doon barke alxuraan xamuñu ki mu doon ki ko xam mooy ki ko woowee noonu. jeex na allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammad. kooku mooy Seydina Muhammad rafaxani raafiu fawxal kurama fawqal kurama bi lafti xaarin bi mu nan lam tarima kooku yàlla ko yëkkati ca kaw gaay waaw moo tax nag da nga def moo da nga tax xam ne léegi nag lu gaar yonent bi rek jeexagul gaar na Sëriñ Tuubaa ok may suñu Maxtaar waaw. xam nga dafa am lu ma bëgg ngeen xam soxna Roqe tey moom. gis nga dugg ngeen ci darajati taxalu jooju ngi mu doon wax darajati taxalu jooju mu waxoon wala sa tan safi wala it tan xafif waaw man naxaa ni mi ne war a xaf bay xufi loolu mooy lii nit ñi li ma ñi ma tudd léegi ñoo moom loolu ndeysaan. jéem a wàcc demono jaw dara yi Sëñ Tuubaa mooy nga nekk ci réew mi jàng ban ne xam nga diine nga jàng ban ne mokkal nga lislaam ne xam nga àtte xam yàlla sa borom xam ab jullit ni ñu ko war a téye nga gis Sëñ Tuubaa di leneen looy teg ci kanamam ñooñu xamuñu ko ku xam yàlla xam dara ci moom doo doyalil Sëriñ Tuubaa ku xam yàlla xam yoon na maa ngi liggéeyal lay wax loo Sëriñ xam ne Tuubaa. bàyyi leen ko xel waaye gis nga jullit Sénégal yi Matar di wax sëñ Matar wax na lu doy waar billaahi wallaahi parce que lu leere ni Sëñ Tuubaa dafa amul amul fen lu leere ni Sëñ Tuubaa amul waaw Cheikh xam nga li ko Cheikh Samba Diarra Mbaye moom nee na sëñ moom Bay Jaxate wax. nee na huwa ibtidaa i waaw moom mooy sama tàmbali huwa intihai i mooy Voilà, sama yem. day kayul kaay jeexal kaay huwa intimaa i mooy sama wéeru waaw. askan waaw moom ci lay ci moom la huwa intimaa i daal di bi istiqaal yi waaw mooy sama ittee tam waaw léegi kon tàmbalee ci sëñ bi yam ci sëñ bi kay yàgg na fi. waaw yàgg na fi da koo fay xam nga li léegi wax sëñ nga Bay ko. Jaxate ni ko ku not gaynde ku not gaynde ma fër dàq ñey mu daw waaw. du soo wooki booy noppil te woy yàlla gis na la maam Sara Fall Babou Mouridine dana woon man Cheikh fii ma toog ba léegi sëñ Maxtaar xam nga salaatu gii sëñ Maxtaar waaw da ngay gestu fii ba jàpp allahumma salli wa sallim Ah. ala sayyidina wa mawlana muhammadin sakki wa ala alihi wa sahbihi waccaxal nii bi jaayi furhata kulli haalimin wa waliyin kon ku mu doon sama kii loo xam-xam doo wàlli doo waliyu furhata kulli haalimin wa waliyin xam nga kullu alimin wa waliyun li kulli man lahu maxquulu la benn bi li kulli man lahu wilaaya baana li kulli man loo. waaw. waaw. baana li kulli man lahu Maxquulu. mooy al ulama yi furhata kulli haalimin waaw wa waliyin waaw baana li kulli man lahu wilaaya nag mooy wàlli yi waaw.
Sëñ Tuubaa kenn mënut man li ma leen wax nii. ëllëg lañ koy xam. Cheikh Ibrahima Fall dëgg la maa leen doon wax Cheikh Ibra Fall. waaw yaa ngi moom laa moo ma tudd ko Baabul Muridiin wal Muridaan. waaw ca Cheikh rek munoo waxtaanee sëñ Tuubaa te tuddoo ko. dafa am bis muy waxtaan. muy waxtaan ak taawam bi. di leen jox conseil ci biir wax ja mu wax ci nii. day wax ba ci biir mu ne ma nag doom dama amul bayre. moom Cheikh Ibra. waaw ñu ne ko Fall yow kat loo tax amoo bayre mu ne sama amoon bayre damay mel ni diw. ndax fu nu tudd Sëñ Tuubaa tudd ko ci dara tudd ci dara. laa ilaaha illallaah. ba ma amoon bayre mu ne ko damay mel ni diw am bayre fu nu tudd Sëñ Tuubaa la ko moom tudd ko ca moom du ci dara lépp mag Sëñ Tuubaa dong la. ay waay wax na dëgg de waaw Cheikh Ibra Fall waay loolu bayre rek la. waaw lépp am na loo xam loolu bayre la. ñun mi lamb wax na wax boo xam ni maa ngi koy doog a fàttaliku léegi nag man de day doog a ñëwaat ci man mooy lim ni maanaam bu dul woon ak diw Sëñ Tuubaa du nangam. waaw loolu wér loolu ay caaxaan la si waaw ay bu dul loolu duñu xam Sëñ Tuubaa. xam nga lu ko randal wax kullu maxluuqin siwaaya yéen fadu xam nga dëgg de. moo tax la ilaha illallah am na ci waa wax nga dëgg de. soxna barsàq yi am na sax koo xam ne ba mu déggee wax jooju daa ñaan ni ko mun ko moo ne diw de am na ñuy wax ne bu dundoon duñ la xam ñu di ko waxtaane mu ne kooku de yàlla bu mu dund kuy tey ñu xam Sëñ Tuubaa yàlla bu mu dund rek mais soxna barsàq yi aju nañ de. loolu ñooñu ña nga ci kaw. yàlla bu mu dund soxna Awa Diop moom Tiwaawan la nekkoon soxna Awa Diop waaw xam nga waxtaanam ba léegi sax mi ngi fi waxtaanam ba léegi soxna Awa waxtaan Diop bu gudd nga xam ne Sëñ Tuubaa maam Cerno la ko joxoon waaye nee na li nga xamante ne Sëñ Tuubaa dong ko doonoon dara nee na jamono bi fi Sëñ Tuubaa nekk ñoom Maam Serap Fall nii nga yoroo bi ñoom Maam Serap Fall doo lijjant sax ci waxtaan ci biir waxtaan bi ñu la ko wax ni waaye maam Cerno boo ko masaa gis nee na maam Cerno loo ko yeb yow boo ko masaa gis day mel ne gaynde si bi góor yàlla nee na boo ko séenee waaw jëmmi nit meloo malaaka Cheikh Cerno Faati wuti nag Musaa Ka nee boo ko masaa gis day mel ne malaaka nga gis mbaa xam nga ni maam Cheikh Ibra maanaam lu néew la daa wax ne loolu wér na barke Sëñ Tuubaa non bari wuloon wax na ma yàlla baal nit daana ko gis ci jataay ba dem te doo dégg ak kàddoom Cheikh Ibra Fall di daan liyaar góor yàlla la li ci ëpp daan liyaar xam nga personnalité la góor yàlla waaw xam nga moom dafa jëkk yeewu ci ñi ànd ak Sëñ Tuubaa gën cee xam àdduna góor yabu ko de moom. gën ci rëy am góor yabu la koo koy xoolal ke Sëñ Tuubaa góor yabu ko. maam Seex da déglu ma wax la bu baax baatu nite ak xam àdduna waaw yoru xel mu rëy mu lëng ba pare këm Sëñ Tuubaa ba gisul leneen Seex Ibra Fall la ko defoon loolu la yàlla dogal moom. loolu moo taxoon mu doy waar xam nga góor yabu la gi nga wax saa bu masaa wax saa bu masaa wax luy jëriñ nit la ak lu leen di laay biire ak luy liggéey ko amoon ko yéene woon nit ñi jàmm nga ne sëñ góor yabu la waaw maanaam léegi boo gisee ñu ko doon bàkkee góor yabu la waaw nit yàlla yi ñoo fi nekkoon waaw muy nitu baatin yi ak nitu zahir yi waaw nitu baatin yi ku ci mës a yëngal sa kurus ngir xool mbirum Seex Ibra Faal keroog la sa mbir di dog ci yàlla waaw la ilaha illallah keroog la sa mbir di dog ci yàlla ba keroog ngay ñëwaat ci moom tuubal ko te bu la branché waatee di nga yegg foo xam ni ba nga doon téye sa kurus juróom fukki at doo fa yegg barke góor yóbbu léegi nag Sëñ Tuubaa wax na ci de waaw ay jabara tey Cheikh Ibra Sëñ Tuubaa da koo dégg daat koy woolu la ilaha illallah góor yabu la waaw Sëñ Tuubaa dégg na ñu wax góor yóbbu ko tey Fall Sëñ Tuubaa dégg na Baabul Muridiin waaye góor yóbbu léegi ba mu ko déggee ne Ibra Fall daa bëri bayre waaye woowu way maa ko moom góor yóbbu Sëñ Tuubaa moom a woy da koy foqal ñi ci Sëñ Tuubaa waaye Sëñ Tuubaa moom way a maa ko woy moom waayu Sëñ Tuubaa loolu moom Bamba yaayu góor bu ñu ñëwoon ku kaalaw dem maa yomb góor ñëpp góor ñëpp musóoru tey raamal Bamba bu ne woon ku fi kaalaw dem maa yomb léegi nga gis musóor yi teg bu ñu ñëwoon ku sol mbaxanaa dem Congo waaw góor ñëpp marñeenu tey xeeñoo xeeñoo gongo wuy ma tàggoo leen te li nga xam ne Sëñ Tuubaa dani dani ñu rey tàggoo leen jot na waaw li nga xam ne moo ko moom Seysa Dieng daf ni képp waroon di wodd Sëñ Tuubaa képp war a sol tubéy waaw képp war a wodd Cheikh Sadiane barke Sëñ Tuubaa ñëpp war a wodd mais num Sëñ Tuubaa mooy góor ñi ci des ñëpp war a wodd bàyyi bi rafet na bëgg Sëriñ ko Bamba sëñ Sayid Mbàkke waaw sëñ Sayid Mbàkke waaw moom daawul sori sëñ Sayid Mbàkke invité na ak njabootam ñu koy waxtaane ba léegi ak njabootam ñu ngi fi sëñ Sayid danaan lambaayu rek lambaay mooy la waaw danaan lambaayu ne Sëñ Tuubaa képp moo tubéy rek moom Sëñ Mor Mbay Cissé noonu waaw la sëñ mel. Mor ñu bari ci mag ñi sëñ Mor Mbay Cissé grand bu yi ñu kàppatil jigéen ñi loolu la kay sol ñëw la ko foofu waaye bari na ci ñoo xam ne bu ñu leen tuddoon fii musiba am ah war nga dëgg fonk Sëñ Tuubaa tax seen mbubb yi day buubu rek
noonu ngeen gisee it góor yàlla yu ñuy tudde feneen defe ne dara la. alxames bu jot lamp toogal ba tàggoo. alxames bu jot. waaw dañuy waxtaanee Sëñ Tuubaa kese. ñu joraxul dara. alxames jot. alxames ju jot. jeex na kon ndigal laa ngoog. waaw maa leen ko ñaan ñun ñëpp ngir jëmmi Sëñ Tuubaa alxames jot ne plateau am. ndax daal jeex na ñaan leen ko rek. tàggal Sëñ Tuubaa at yi dañoo sonal. Sëñ Tuubaa dafa war a Sëñ Tuubaa képp. Sëñ Tuubaa moom daa war a saf daal maanaam daal Sëñ Tuubaa daal daa war a saf. ak amul. amul. man daal damaa bëggoon léegi ñun xam naa ne sunub sëriñ moom xuloowul xeexluwul. waaye nanu bàyyi nag li ñuy wax Sëñ Tuubaa nu fajal ko sunu bopp. gis nga ñuy wax ci écran yii. nañ leen xàmmee fajal ko sunu bopp. Maxtaar jeex na sama tàgg. waaw. doo sedd am xol ca dal am xel te buuri gëttit te doy sëriñ sépp ak yéefari kenn yóbbu ko. waaw kii. tàggoo mu doon benn tàggoo. waaye tey rey nan ma nga. tàggoo ni ma yow keroog sëñ Saliou jàpp nga tuur sama rango ñëpp ba ma yaakaar ne jeexal na ma ñëw seex buubaat la ci def tuuraat. waaw suñ bi mel noonu. xam naa sëñ Tuubaa naan wu yokk mar la. sëñ Tuubaa daal sëñ Cheikh ba sëñ bi seex ngir jëmmi sëñ Tuubaa seex tàggool. doo bàyyi fekk 19 heures ngir jëmmi sëñ Tuubaa. tàggool sëñ seen moomu émission bi tàggoo rek. man li ma bëgg moom leen kese doon xam naa faa mu wut am xar mu baax luy loolu. defar ko indi leen sama kër ngeen waxtaane Sëñ Tuubaa rek poobar maa koy jënd may jënd alxuraan karim waaw sëñ Muntaxa yàlla ko suñu borom yàggal pas-pas murid yëpp roose na ko yàlla xam na ko barke sëñ Bamba. di ñaan suñu borom gën noo nargan ci sëriñ bi ak moo neexu kay. yàlla na sëriñ bi yàlla na suñu borom gën a wulli suñu xol ci sëñ Tuubaa. sa mbokkum ngeen ñëw na. xaram seex sa asir may jënd poobar dégg nga. Fatou Gueye ngi lay dégg. jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. imaam. ay ca ma nga noonu. ndeysaan am nañ mbégte lool tey ànd nag yéen wax dëgg yàlla ci émission bu tedd bii nga xam ne mooy plateau géej gi ñoo ngi ñaan yàlla mboolem koo xam ne yaa ngi doon dégg suñu kàddu rek yàlla na yàlla defal la jàmm te sàmm la te yokk la bu baax a baax a baax a baax ñu jox leen dig daje rek incha allahu altine ak jàmm rek waaye di leen yëgal ni julli géej gi ñu ngi koy defee fële ca parcelle lañ koy defee waaw koo xam ne ñëw nga parcelle ci géej gi rek foofu la ñuy defee julli géej gi bu ko defee na ko ñëpp wàcc incha allah ñu xam ni dimanche ak jàmm la waaye samedi bi nag mooy doon ngontum Cheikh Ibra bi kon na ko ñëpp wàcc incha allah salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf.